dafay nekk ci barab nit dafay nekk ci barab di liggéey bëgg faa am yëkkatiku. macha allah. nit dafay nekk ci barab di liggéey am ñu koy xeex pour mu suufee. nit dafay dem ci dëkk bëgg faa am daraja bokk ci ñi am alal. nit dafay yëngatu ci mbooloo bëgg a bokk ko ci wàllu sëriñ sax nga bëgg a bokk ci ñi yëkkatiku ñu am daraja. nit dafay bëgg maanaam yàlla may la leer nga xam ne ni ku la gis rek daf lay bëgg nga xam ne bu la nit ñi xoolee maanaam dañuy yëg saw ko boo xam ne ci yow taar bi ñuy gis ci yow mën naa ñàkk ne ci yow sax waaye il faut mu nekk ci yow. donc nit dafay examen bëgg a admis ci examen bi. nit dafa ñàkk bëgg yàlla égal ko mu am nit dafay bëri bàkkaar bëgg yàlla effacer bàkkaar yooyu yëpp ci ñett yi may indi tey di ci waxtaan donc yu am solo la su ko defee nag ñu profité ci laajaale ñi nga xam ne bëgg nañoo laaj ñu laajaale liñ ciy maye ñu maye ko ñaan bii di allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajaati wudud allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajaati wudud ñaan la boo xam ne bu am solo la waaye nag dees koy boolee ak yaa rafiu darajaat maanaam ñu bëri dañ koy liggéey moom kese noonu boo koy liggéey dañ koy boole yaa rafiu darajaat moom ngay liggéey nga toog cee tëjee Modou waaw tëjal micro bi après ñu jël la léegi dégg nga maanaam da ngay fexe nga bind yaa rafiu darajaat sa limu tuur yow bu la neexee maanaam masalan yaa ngi tudd Modou Touré nga tudd nga jël Modou Touré miim 40 la waaw 6 muy 46 del 4 muy 50 Touré nga jël 9 ak waaw muy 19 donc 19 nga boole ko ñaata laa waxoon 50 muy 69 dégg nga boole ci 6 noonu nga jël si voilà ma ne des fois dama leen di jox tur boo xam ne dama ci xaw a juum dégg nga maanaam tey nga tudd Modou Touré da ngay jël miim 40 la 6 muy 46 del 4 dégg nga muy 50 nga jël Touré 6 la ak 9 mu nekk 15 plus 50 mu nekk 65 ngay bind yaa rafiu darajaati 65 soo ko bindee 65 léegi nag nga koy liggéey ngay liggéey allahumma salli ala sayyidina rafiu darajaati 999 muy ñetti 9 su fekkee ne mën ngaa liggéey lim bu mag bi nga koy liggéey 9999 waaye soo mënee da ko liggéey 999 rek la mooy ñeenti 9 muy 999 allahumma salli ala sayyidina rafiu darajaati wa daay bàyyira bu ko mel kenn mosu ko gis boo koy wér nit ñi dañ lay bëgg dañuy am sawku ci yow ba noppi nag daf lay rafetal waaw daf lay rafetal doo mel ni xalifa yàlla yu ñaaw yi nii da ngay rafet maanaam da ngay mel ni man da ngay rafet doo mel ni xalifa yàlla yu ñaaw parce que yàlla nag mbóotam mi di ko dénk ku ñaaw de loolu na leen leer borom bakkan yi guddi yeeg ñu laay nga xam dañuy jël photo bi raxas ba mu set boo leen gisee ne aka ñoo rafet waaye fekk ni ñaawee jéggi na day donc kon mbóot la boo xam ne bu baax la muy allahumma salli ala sayyidina rafiu darajaati wudud beneen bi mooy maanaam allahumma salli ala sayyidina rafiu darajaati wudud bu fekkee ne nit dafay xaccoo dara nit day xaccoo dara wala nit dafa bëgg a am yokkute ci société wala dafa samp benn bitig bëgg na bitig bi dox yëkkati ko wala dafa nekk ci benn liggéey bëgg na liggéey bi dox yëkkati ko mën na koo bindulu su ko binduloo mën na ko bindulu 999 lay bind maanaam allahumma salli ala sayyidina rafiu darajaati wudud su paree mu bind yaa rafiu darajaati 999 mu bindulu ko su paree mu bind warafaanaa lakka sikaraka 999 moom itamit gis nga ñett yi képp ku ko boolee di ko sangoo di ko wirda di nga dem ba am bayra boo xam daf lay jaaxal te doo jox kenn mu lekk doo jox kenn mu naan waaye nit ñi dañ lay bëgg force dégg ngeen ko ok léegi warafaanaa lakka sikaraka xam nga mu ngi ci alam nasara lak sadrak léegi maanaam nit ki dafa bëgg a am bayra comme yéen Ibn Alkaymor yéen ñi nga xam ne sëriñ ngeen nit ki dafa bëgg a am yokkute ci li muy def maanaam bëgg na am yokkute ci liggéey bi muy def bëgg na ci am barke bëgg na ci am nangam ak nangam bëgg na am tur ci li muy nekk affaire aar lay def wala leneen mais bëgg na cee am tur donc moo xam lu mu mën a def waaye bëgg na cee am tur rek léegi dañ bind alam nasara bu ñu koy bindi
dañuy bind bismillahi rahmani rahimi ñu def alam nasra laka sadraka wa dana anka wisraka alladi anqada saaraka wa rafa'na dégg nga bu ñu defee wa rafa'na ñu nga bind turu waaji ci diggante bi wa rafa'na nga bind turu Barham Niass lakka nga bindaat turu Barham Niass sikraka nga bindaat turu Barham Niass ñetti yoon yooyu lay nekk ci turam bi wa rafa'na nga bind turu Barham Niass wa rafa'na Barham Niass lakka Barham Niass sikraka Barham Niass nga bind noonu dégg nga su ko defee nga bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim ngoor alhamdulillahi rabbil alamina nga bindaat alam nasra laka sadraka wa wadana anka wisraka jàpp li may wax de alladi anqada saaraka wa rafa'na Barham Niass lakka Barham Niass sikraka Barham Niass dégg nga foofu nga yem de nga ñëwaat arrahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddini nga bindaa alam nasra laka sadraka wa wadana anka wisraka alladi anqada saaraka wa rafa'na Barham Niass lakka Barham Niass sikraka Barham Niass nga yem foofu ñëwaat maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga bindaat alam nasra laka sadraka wa wadana anka wisraka ba ci wa rafa'na Barham Niass lakka Barham Niass sikraka Barham Niass dégg nga areeraat dégg nga yaa ngi ci nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim doo taxaw foofu xayril maxdubi alayhim wala daalin amin wala daalin ca ngay yemi alayhim bi doo fa taxaw foofu parce que da ngaa jël bisimilah da ngay jël bisimilah rek boole ko ci aaya te juróom-ñaar lañ war a nekk wala daalin nga bindaa alam nasra laka sadraka wa wadana anka wisraka alladi anqada saaraka wa wa rafa'na Barham Niass lakka Barham Niass sikraka Barham Niass léegi nga amaat ñetti Barham Niass léegi nga doo ko eggali nag fa inna ma'al usri yusran fa ida faraxta fansab wa ila rabbika farqab nga bind wa rafa'nahu makanan aliyan wa rafa'nahu nga ubbi haahu wa rafa'nahu makanan aliyan ni nga koy bindee hubi dañ koy ubbi miim bi dañ koy ubbi nga dugal fa turu waaja Barham Niass dugal turu waaji foofu noonu léegi nag lii nii ma wax leen lii bayre bi bu nit ñëwee ci yow bu la neexee laaj ko ñaar fukki junne defal ko bu ko sangoo dana la sëriñ bi doo nit bayre moom li ma ci xam fu mu ne jaaduwul am na ci secret boo xam ne dañ koy liggéey dugal ci turu waa ji nga bëgg moom mu bëgg la nga dugal ko ci waaye loolu óoluwut a wax parce que mën naa am kenn ku ma ci bëgg a noot ma wax ko nga dugal ma ci moo tax du ma ko wax maanaam sëriñ bi aaya Faatiha boo dugal rek aaya boo dugal rek nga def ko aaya boo dugal bu aaya bi jeexal defal almasi ba si wa rafa'na mais wa rafa'na dangay def tur waa ji ngay ñaanal bayra wala sa tur yow lakka nga def sa tur sikraka nga def sa tur ñetti yoon la ciy nekk waaw xam nga 3 fois 7 21 lay doon waaw yow sa tur dana ci ñëw 21 fois yaa may dégg léegi 23 21 bu jeexee nga dugal 22 23 loolu yéeme na sëriñ bi de laa illah bayra boobu da nga yéeme léegi nag wa rafa'naahu makaanan aliyyan foofu ngay dugal tur yi encore xam nga li ma la wax ok léegi bu fekkee kuy examen la ngeen bëgg yàlla may ko ndam ci examen bi wala muy xaccoo dara ngeen bëgg mu am ko mu bu bokk ci turam feeñ mun nga ko bindee Faatiha bi comme nii mais Faatiha bi aaya boo def rek da ngay def rafa'naahu makaanan aliyyan loolu ngay bind juróom-ñaari yoon aaya bu nekk juróom-ñaari yoon ngay bind loolu wa rafa'naahu makaanan aliyyan juróom-ñaari yoon wala ñetti yoon baax na ñett wala juróom-ñaar wa rafa'naahu makaanan aliyyan mais nag da ngay ubbi miim gi ubbi asaxeer bi ci ngay dugal turu waa ji ci biir léegi ba Faatiha bi jeex bu la neexee def ko ñetti Faatiha bu la neexee def ko juróom-ñaari Faatiha yaa ngi may dégg waaw léegi day jënd ginaar bu weex lay ut bu utee ginaar bu weex suñ jëndee ginaar bi maanaam ci marché bi ñëw andi ko maanaam moom balaa ñu teg ginaar bi bu ko jëndee ci marché bi bu mu ko teg na ko téye
ba egg ci kër gi waa ji ku ko jëndali bu ñëwee bu mu ko jox waa ji de bu mu ko sëpp ci suuf de moom ne tekki ganaar gi bu ñu ko jëndee ba pare bu fekkee dañ ko jéngi nañ tekki jéng yi bu ñu tekkee jéngi ganaar gi su ñëwee ganaar bu weex lay doon séq lay doon su andee ganaar gi ba ci kër gi dafay taxaw nii yaa may dégg maanaam bu fekkee kër gi suuf la bu fekkee kër gi du suuf day wàcc ci mbedd mi dafay taxaw nii dal di jàng alam nasara ba mu jeex Faatiha benn yoon alam nasara ba mu jeex mu af ko ci ganaar gi dal di sëpp ganaar gi bu sëppee ganaar bi di nga gis benn ganaar gi mun naa daw ñaari jéego ñetti jéego yaa may dégg puub maanaam il faut mu puub ganaar bi mun na koo sëpp rek mu puub fi mu taxaw su fekkee ganaar gi dafa def ñaari jéego ñetti jéego ñeenti doog a puub moom balaa muy jàpp ganaar gi su boobaa day tibb tànki ginaar gi tànk yi ginaar gi dox tànk yooyu lay tibb bu tibbee tànki ginaar gi ba noppi mu jël puub yi ginaar gi puub la mu jël ko boole ko ci benn morso su paree nag mu jàpp ganaar gi bu dee ci këram la ma ne ko ñu jàpp ganaar gi boo jàppee ganaar gi suñ ko rayee ba noppi léegi buñ koy togg dañ ciy boole waale tànk yi maanaam tànk yi duñ ko dindi beg bi bopp bi dañ koy toggaale ganaar gi dañ koy suqi ba mu seen defar ko ñu togg lépp ganaar gi la ñuy togg buñ ko toggee ba mu ñor mu wekki beg yi ganaar gi beg yi day wekk boole ko ak wexem yi wexi ganaar yi mu wekk ko xam nga ganaar foo ko fekk day gës te fu mu gësee dana for lii sax foog naa waruma koo joxe de xaaral ma bàyyi ma yaakaar naa lii mbir la de mbir mu ëpp la sax mbir de léegi nag bu ko defee mu jël loolu gannaaw bu mu toggee ganaar gi moom na ci xewlu ba ma suur xewlu ci ba mu normal yaa may dégg ganaar gi moom du saraxe da nga ciy xewlu ba normal bu la neexee mayee ci bu la neex xewlu ba normal léegi nag bu ko defee nga jël loolu nga bindoon mooy alam nasara bi nga bind Faatiha bi nga bind nga xam ne juróom-ñaar wala ñetti Faatiha mais gannaaw bépp aaya def nga war a fax naaxu makaanan aliyen ubbi xasaxeer bi ak kii bi dugal ci sa tur yaa may dégg bu dee kuñ koy defal ñu dugal tur kooku mooy lekk ginaar bi su boobaa nag léegi mu doog a sangoo loolu nag mu def ci xorom ba mu saf def ci lem mu di ko sangoo nag ba mat juróom-ñaari fan alaaji bayra bu mel noonu kenn mos koo gis ci àdduna te itam la muy ut moom dana bokk ci ñi baatam feeñ ba nit dégg ko incha allah rabbi macha allah dégg nga lu mu wax waaw loolu yomb de secret bi nga ko joxoon ci wàllu tasxiir Jawharatul Kamal sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi lay ziaraat beneen yoon Seydina Ali Seydina Ali marhaban bismillah marhaban macha allah ma ne secret bi nga ma fi joxoon keroog ci wàllu tasxiir Jawharatul Kamal bi Jawharatul Kamal mi mat waaw boo ko ubbee dugal ci seen tur bind ko benn yoon sangu ci ñaata fan non da nga koy naan bu dee ki nga bëgg mu topp la da nga koy xooj rek naan ko da nga koy naan rek ngay liggéey Jawharatul Kamal bi 65 65 bu fekkee da nga bëgg ki nga bëgg a tàggat da nga ko bëgg a tàggat ba mu nangu bu baax bu la neexee soo bindee Jawharatul Kamal ba pare nga seet def ko ci ndox boo ko defee ci ndox nga teg ko muy baax yow ngay liggéey Jawharatul Kamal 65 waaw boo koy naan benn yoon nga koy naan boo koy naan da ngay naan mu jeex rek léegi na ngay wirde Jawharatul Kamal noonu moom daa la nangul de nga di ko wirde 65 waaw mais amut lim de ngay ko continuer rek déedéet 65 rek ba xam li nga bëgg rek waaw bu la neexee bu dee da ngaa bëgg tasxiir bu tàng moom da nga koy bind noonu rek da nga koy bind noonu dugal ci turam yi rek boo paree rek nga teg ko ci ndox baraade def ko ci baraade bi muy bax rek yow ngay jàng 65 Jawharatul Kamal 65 soo defee ñaari 65 ñetti 65 nga sonn nga teg baraade ba teg bu subaa nga ñëwaat tegaat baraade bi rek noonu nga koy toppee di jàng Jawharatul Kamal di muy bax di jàng Jawharatul Kamal ba mu ñeer ba jeex tàkk. macha allah jërëjëf jazakallahu xeer. ok alhamdulilah. macha allah. acca bisimilah naka la ñëw. waaw kay defe naa Moustapha mu ngi ci kaw yàgg na ci kaw lool Moustapha. salaamaaleykum. Mouhamadul Moustapha waaw bisimilah Mouhamadul Moustapha marhaban. maa ngi lay ziar bu baax. yàlla na nga ziar bu baax marhaban. alhamdulilah. man de lenn rek ko sama dama bëgg a mokkal dama bëgg a am xam-xam quoi xam-xam rek moo bëgg. acca foo dëkk. man maa ngi dëkk Kayar. Kayar nga dëkk. waaw.
ah ba nga am xam-xam pare nga pour laxas jàngi. ah wax dëgg yàlla instant bi moom maa nekk ci sama taw yaay. man nga ay liggéey man nga di ñëw man nga di ñëw Malika semaine bu nekk benn yoon wala ñaari yoon. Malika. waaw xanaa su ma ñibbisee ndax instant damaa génn damaa nekk voyage ni ci réew mi nga ne wala bitim réew. maa ngi si réew mi kay. waaw boo mënee loolu de mën nañ laa dimbale moom. incha allah rabbi waaw incha allah su ma ñëwee naa def. xam-xam moom al ilmu yaati wala yuta al ilmu yuta wala yaati boobu xam-xam moom dañ koy dikkee waaye moom du dikkee kenn ko bëgg da ngay fekk. incha acca bismillah nañ jël keneen numéro baa ngi noonu mën nga jël numéro bi suuf gaa yaa ngi koy dugal noonu. incha allah. ok Abdou Barham waaw bismillah bala 513 bi. 30 02. Abdou Barham bismillah Karim ban secret nga bëgg ñu baamu at ko warafa naa makaanan aliyyan boo faatee bi ngay bind comme niñ ko waxee gannaaw aaya bu nekk nga bind warafa naa makaanan aliyyan waaye nag da ngay ubbi xasa xeer bi ubbi aale miim bi nga dugal ci sa tur wala tur ki nga bëgg a defal bayre bi ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon ba faatiha bi jeex faatiha bi benn faatiha lay nekk wala juróom-ñaari faatiha léegi nag soo paree nga ut ginaar bi seq bu weex lay doon da nga koy jëndee ci marché bi nga indi ko bu dee sa kër am na suuf boo ñëwee da nga koy tinki nga sànni ko ci suuf bàyyi ko su ginaar bi jéego benn jéego puub baax na bu ñaari jéego puub baax na fekkee da nga ko teg rek mu puub baax na nga jël puubu ginaar bi jël tànkam yi ñu doxee tànk yi nga seq noonu nga jël tànk yi soo jëlee tànk yi léegi ak kii bi nga jël ginaar bi sukk ko defar ba mu baax nga togg mais doo dindi beg bi dégg nga da nga koy toggaale doo dindi wey da nga koy toggaale ba mu ñor su ñoree nag nga ale bopp bi yëpp lekk ci la nga ca mën a lekk boo ko mënee jeexal nga jeexal soo paree nga jël wey yi ak beg yi léegi nga teg ko ci barab léegi nga boole ko saafara bële nga xam ne moom nga sangoo ko juróom-ñaari fan su boobaa nag il faut nga ànd ak parfum wala ngay def ndox boo sangoo booy sangoo dolli ndox bu bëri parce que bu yàggee dafay xeeñ moo tax mais lu ko mel kenn mosu koo gis. aja bismillah Ibrahima ok Ibrahima bismillah Ibrahima ñëwal. Ça va grand? Fii laa jëm kii non point bi ni bëgg wala Abdou Barham bismillah wala ah Abdou Barham bismillah Ibrahima Wilane tëjal si micro bi. moom daa mel ni seen réseau yi day daw Ibrahima Wilane na tëj micro bi waaw. taximan la kontaan naa ci yow de yaa ngi liggéey de noonu la yàlla na ko yàlla barkeel nga am sa oto yow moomal sa bopp bu baax barke Baye Niass. aywa Ibrahima alam nasara bi faatee bi da nga ciy boole bismillahi rahmaani rahim am na ko ñu baax ma dégg nga da ngay def bismillahi rahmaani rahim nga def alam nasara lakka sadraka wadana anka wisraka alladi anqada saraka wa rafahna nga bind sa tur lakka nga bind sa tur sikrak nga bind sa tur nga yem foofu areeraat jëliwaat beneen aaya bi ci topp soo jeexalee aaya bi rek dafaatal alam nasara ba ci wa rafahna nga bind sa tur lakka nga bind tur sikraka nga jëlaat benn ba juróom-ñaari aaya yi jeex acca bismillah na keneen ñëw Abdou Barham bu fekkee yaa ngi dégg mën nga tijji micro bi ñi woote nañ xaar ba live bi jeex léegi tey live bi jeex 3 heures rek incha allah Quraysin danañ ci waxtaan ñëwaguñ ci tey ñu ngi ci war a fa naa làkk si karaka allahumma salli ala sayyidina wa rafi darajaati wujud yaa rafi darajaati ci lañ nekk laaj leen ci loolu xam-xam tur yàlla féetuwul ko kaw bu leen ko sagee yooyu njëriñ la fees ak del
Barham kii daa mel ni nekk fi Abdou Barham daa mel ni moom réseau bi neexul kon mun na wàcc keneen yéeg rek waaw ak Moustapha leneen ci kaw أريد أن تكرر فائدة اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات الهدى 999 junne bu manqué benn nga koy liggéey 999 junne bu manqué benn nga koy liggéey mais soo ko mën a booleeg yaa rafet darajaati nag moo gën moom itamit nga liggéey ko lim boobu noonu 999 moo gën acca tey ñu tëj de tey moom 3 heures duma ko romb maa bëgg a tëj 3 heures te 10 minutes moo des acca 4 heures moom tey duma ko yegg inshallah ku bëgg a am papier Europe kooku am na sarax bu ñuy def ci 313 mburu bu ñuy def di ci jàng 41 yaasin ak ay dog yi ñu ciy def loolu da ngay jël sama numéro nga ooma da ngay jël numéro bi 513 30 02 boo ko defee léegi nga am papier ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi. Mor Cissé bisimilah. salaamaaleykum sëriñ. waaleykum salaam marhaban. ñu ngi ziar di la ndokkeel di la ñaanal taw. yàlla nangu ziar marhaban bisimilah. ñu ngi kontaan ci waxtaan bi macha allah. jërëjëf. waaw secret bi nga doon kari léegi noonu bi nga doon waxaat noonu mooy Faatiha bi ak alam nasra bi. waaw boo gannaaw bi nga ko bindee ba pare noo koy utiliser. da nga koy xooj nga def ci lem ak suukar. boo amee parfum bu neex nga def ci ngay sangu. léegi nag li gën su la neexee mooy da nga koy sangoo ba pare ngay liggéey Fatiha ngay liggéey nu mu tuddati alam nasra encore benn bu ne juróom-ñaar fukki yoon bu la neexee mun nga di ko liggéey. wala benn bu ne nga def ko li mu mujj bu 55. mais moom da ngay sangu rek boobu bàyyi rek bu foor la. incha allah mais gannaaw Fatiha beeg alam nasra bi amul leneen lu ci topp. waaw bu demee ba jeex maanaam alam nasra bu mujj bi. moom ngay mottali alam nasra bu mujj bi. xam nga yii yëpp doo ko mottali war a faa naa nga dugal tur làkka nga dugal tur sikaraat nga dugal tur foofu ngay yem. doo ci def fa innamaa lasra nangam. léegi nag bu mujj ba ci aaya bu mujj bi. maanaam boo dee wacc wala daaliin boobu foofu noonu. yaa ngi may dégg foofu soo ñëwee bind alam nasara dégg nga baag war a fa anaa làkk sikaraat war a fa anaa nga dugal tur làkk nga dugal tur sikaraat nga dugal tur ñett yooyu soo paree nag da nga koy tëjee war a fa anaahu makkaanan aliyan war a fa anaahu makkaanan aliyan boobu da ngay ubbi taxasa xeer bi ubbi miir bi nga dugal ko 2 fois. waaw. xam nga li ma la wax. maa lay dégg waaw. nga dugal sa tur waa jeex na léegi nag su ko defee. alam nasara boobu noonu xam nga bale mooy egg. léegi nag su ko defee nga daal di tëj. léegi nag pour lem ak suukar dégg nga bu la neex sa def ci xorom bu la neex def ci parfum am na nag benn parfum boo xam ne maanaam baax na ci muy parfum bu ñu tuddee bintu sawda. bintu sawda waaw bintu sawda ma xamal leen ko yéen ñi nga xam ne ngeen sangu ci yëngu ci wàllu bayra ak nangam képp kuy liggéey lu jëm ci bayra bintu sawda am na benn secret bu ñuy tuddee samsul bilaat loolu moom mënu ma ko wax fii. am na secret wutudul kubra yi ñuy jëfandikoo maanaam dañ ci def bintu sawda mooy parfum bayra bu baax la timin parfum mën na bokk ci saafara yi nga xam ne dañ koy sangoo ci bayra mais bii moom xorom lem suukar mun nga ko boole bu la neexee def timin wala dara nga sangoo. incha allah baax na jërëjëf. jërëjëf. acca na keneen ñëw. ok. fa subhaana rabbi dakka ruuxi. Abdou Barham sànq moom moo yéegoon sànq mu ngi si suuf mu ngi laaj ba xam kiis pour xel am na. kiis pour xel alam nasara ak sahidallah ñaar yëpp baax na bu fekkee ne mën nga ko ajjuma bu nekk boo xëyee yor ajjuma nga bind sahidallah annahu laa ilaha illa wal malaikatu ulul ilmi qaimun bil qist laa ilaha wa hasil hakim bi ci ngay am nga bind ko juróom-ñaari yoon nga teg ko noonu dem julli ji jumaa soo ñëwee da nga koy xooj nag teg ko noonu bu ko tëj nga julli jumaa boo ñëwee naan ko juróom-ñaari ajjuma lépp loo doo xam ne doo ko fàtteete bu la neexee ngay bind alam nasara baada kulli aaya nga bind sa nuqari ko falaa tansa juróom-ñaari yoon ba alam nasara bi jeex
talaata lañ koy bind ci ngoon nga xooj ko teg ko ci biti mu fanaan ba àllarba ci suba teel balaa ngay lekk dara nga naan boo ko defee juróom-ñaari fan lépp loo xamante doo ko fàtte. am na yoo xam ne nag secret bi nga xam ne dañ koy boole bopp xar boobu moom du ma ko joxe boobu moom duñ ko joxe ci lii boobu moom secret la. am na beneen secret buy ànd ak meewum gëlëm wala meew li fi nag boobu du ma ko joxe fii loolu secret baatin la. waaw sëriñ bi. yaa ngi may dégg. bu baax baraam waaw. waaw man dama doon laajte salaatu ala nabi. salaatu ala nabi. salaatu ala nabi baraam nag sa réseau bi neexul Mauritanie moom. am na kuy laaj. waaw mu ne ci wàllu cat waaye ca Barham ñëwal ba pare. waaw. mu ne. wàllum cat moom te xam nga tey waxtaanuñ cat waaye wàllum cat démb joxe nañ ci faseek fiikum laa sama alim joxe nañ ci wallaahu yasimuka mina naasi même am na faatiha bu baax buñ ciy bind mooy faatiha bi ngay bind baada kulli aaya nga def wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquuna bi absaarihim lammaa sami'uu zikra yaquuluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin dégg nga la xalqu samaawaati ngay def la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun farji al basar dégg nga summa rja'al baasa karratayni yanqalibu ilayka al basaru xaasi'an wa huwa hasiir qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq qul a'uuzu bi rabbin naas maaliki naas ba mu jeex ayati kursi ba mu jeex nga bindaat beneen aaya noonu nga koy defee ba mu jeex soo paree nga bind bismillahi lazi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim nga bind ko juróom-ñaari yoon ci benn faatiha bu nga xooj ko sangoo boobu bu la cat jàppoon a jàpp ba nga am jafe-jafe boo koy sangoo léegi bu dee liggéey la sax dafay dëñ ñu gën a gaaw. waaw sëriñ bi. ñes gumba maa ngi ziar. waaw comme li ma la laaj sànq noonu. salaamaaleykum salaatu yi. à part salaatu fatiha ban moo ci ëpp leer daal. Jawharatul Kamal. Jawharatul Kamal. waaw benn moom boo génte ay sànqalañ loolu wërsëg la mais da nga war a saraxe ceeb wala dugub wala maanaam yooyu nga xam ceeb wala dugub wala suukar da nga ko war a saraxe wërsëg la buy ñëw ci yow dafa am tak-tak da ngay saraxe loolu nga mucc si. Jawharatul Kamal gannaaw salaatu yi moom lañ tuddee salaatu ba ci xay bi am na nag salawaat yu bari salaatu naariya xam nga ko. salaatu naariya waaw. waaw moom it salaatu bu baax la foor na lool mag ñi fonkoon nañ ko bu baax. salaatu munaajaat. waaw salaatu munaajaat baax na sekk na xaram tabaski waaw yow de yaa am fulla yow. Barham. am na koy laaj sekk na xaram tabaski su ma ne ko yow de yaa am fulla. bii paala. sëriñ bi boo géntee ay garabu mango ak doomi mango yu rafet léegi loolu la tamit bëggoon naa ko laajte. gis nga baat bii ma bind yow mi laajte am taysun bii ma bind xool ko bu baax yow mi laajte secret xaram tabaski ci biir boobu ngay bind këpsu ngay bind ci biir saat bi nga koy bind da nga koy bind lii da nga koy bind juróom-ñaar wala fukki yoon ak ñeent nga leem ko def ko sa poos léegi nag ngay liggéey am taysun 1111 moo gën soo ko mënee liggéey am taysun bëriwul léegi nga am xaram tabaski bu soobee yàlla bu la neexee nga dugal ci xartum yëpp dañ mu jàppale bu soobee yàlla. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Aliou Fall bi tey damaa lay yéene Daaru Mbitéen. Seydou Aliou Fall Daaru Mbitéen na nga def naka waa Daaru Mbitéen. ci jàmm ñu ngi lay ziar bu baax di sàkku ci yow ñaan di la ñaanal yàlla fan wu gudd ànd ak wér. bisimilah. voilà dama doon laaj rek maanaam ismu Jalal. Jalal waaw ko ma ci leeral jox la ci ndigal. waaw. waaw loolu da nga may jël ci suuf. Jalal moom. Baye Niass wax na ne maanaam nit ku bëgg a doon kilifa wala ku bëgg a kii dara te du liggéey Jalal moom xamu ko. Jalal bokk na ci asma yi gën yoo xam ne. nit daf ko war di liggéey.
jalaal nag tur yàlla la boo xam ne boo xoolee istiqaaq bi gën a wér mooy ci urufi alquran yi njëkk yi nga xam ne ñoom ñoo liggéey maanaam uruf yi alif laam miim kaaf ha yaa hayn saad ha miim ayn siin qaaf gis nga xaraf yi nii maanaam ci lañ jëlee jalaal alif bi lañ jël def nii jël haa bi ci kaaf haa def nii jël miim bi alif laam miim def nii jël siin bi ci haa miim ayn siin ñu jël siin kaaf haa yaa ayn saad haa miim ayn siin qaaf ñu jël qaaf kaaf ñu jël kaaf dégg nga maanaam haa miim ñu jël hayin bi dégg nga alif laam ñu jël laam bi dégg nga kaaf haa yaa sa hayin ñu jël hayin bi dégg nga kaaf haa yaa ñu jël yaa bi dégg nga kaaf haa yaa hayin saat ñu jël saat bi moo nekk nii lii mooy jala macha allah gis nga ko léegi nag 644 la 644 la man nga koo liggéey mun nga koo liggéey ci lim ci lim boobu mun nga koo liggéey ci lim boobu man nga koo liggéey tamit ci yeneen lim am na ci loo xam ne mën naa la cee jox secret boo xam ne bu wér la nga mun koy liggéey mais am na mbóot yoo xam ne amul droit blanché ko ci whatsapp bi nii numéro baa ngi noonu 513 30 02 boo ma woowee dinaa la ci jox ndigal maanaam ci yoon woo xam ne bu baax la te du ma la ci laaj benn dërëm ma jaanan laa la koy jox waaw jërëjëf dégg nga ko acca ñu ngi lay ñaanal na keneen ñëw ala jaara ay salaam rahmatullah yàlla nangu ziar man alhamdulilah man daa am lu may laaj ci comme damay faral liggéey tur yàlla yu bëri waaw damay liggéey comme tur bi xambalin say jëf wala sambax choy comprendre damay liggéey tur bi siru jawratu kamal ya ahli sumul hikun moqsidun dama koy liggéey dama ne dama tëdd delloo commencement yi rek waa jazakallahu xeeran donc démb damay tëdd génte maa ngi lekk mbaxal ñu ma tegal boolu mbaxal bi après maa ngi ci dank yu am doole laal à la fin ci foofu rek taw bu fekk ñu fi ñu daw dugg ci biir néegi quoi waaw barki démb dama gént benn jigéen bi takk fas jigéen bi moo takk fas bi de après ñu yéeg si sere gi man ñu yéeg si sere gi ci laa bokk jigéen bi nag moo doon dàq fas bi après ñu dàq fas bi ba mu yàgg ñu dem ba si yàgg fas bi sere bi xaw a am problème xam nga fas bi taxaw kay ñu wàcce mu jox ma benn show bi nag ay mango yu bëri moo ci nekk mango ay dooy mango nii mu jox maa ngi téye mango waaye lekkuma ci mango bi nekk à la fin ci laa yeewu. yaa ngi bi nga koy liggéey ba léegi mos ngaa saraxe fruit yi déedéet. da ngay saraxe ceeb daal dama koy waaw ceeb baax na mais li gën mooy ceeb buñ togg xam nga ceeb te boo koy saraxe na nekk ceeb bu xonq. waaw dëgg nga togg lu ceeb bu xonq bu amee ginaar moo gën wala yàpp xar bis boo amee doole ba am doole nga mën a jënd xar nga rey ko nga jënd xar togg ko maanaam ceebu yàpp xar bu bari boo xam ne yàpp bi mooy ëpp ceeb bi nga saraxe ko ñaari tur yooyu boo ko defee da nga ci am njëriñ jigéen bi nga gis noonu muy koose fas boobu fas bi am problème mooy gàllankoor yi ngay maanaam sarax yi nga du def moo tax tur bi am gàllankoor mais tur yu wér nga yor yow li ngay wér noonu lu wér la. maa ngi koy bàcc rek xanaa nga may gën ma cee may ndigal rek c'est que. waaw da nga may jël ci suuf maam mbaam du jur si mbooloo. waaw benn muskil incha allah. ok aca nañ jël keneen gaaw jërëjëf. waaw daa mel ni kii bi panel bi dafa fees il faut am ñu wàcc ndax ñu mën a jël ñeneen ñi jotoo laaj question ñu wàcc ba pare. waaw ñi laaj ba pare waaw. ok. acca bismillah. ngay dee boo dugg de am na secret yoo xam ne fii rek ngeen ko mën a amee de ngeen demee feneen du ngeen ko am de. wala da ngeen joxe xaalis bu bëri. Barham mi ngi dafa am problème secret am jëkkëram. waaw maa ngi leen di. yàlla nangu ziar marhaban kan la.
Abdou Barham macha allah Abdou Barham Cheikh Abdou Barham marhaban bismillah macha allah ñoo ngi rafetlu waxtaan bi jërëjëf di la ñaanal ci yàlla guddal sa fan yokk xam-xam ci barki Maulana Cheikh Ibrahima Niass amin amin ya rabbi amin macha allah dégg nañ ci kontaan naa trop aussi ma am leneen lu may leerlu loo xamante ni dama ci bëggoon a poser question waaw am benn tur yàlla boo xam ne dañ ma ko jox mooy ñi ngi saf-safas kalfa jasin siin bu tooy la ah siin bu tooy la wala saat saat la ñaar yëpp saat la ah ma ne ñaar yëpp saat la saf-safa waaw waxaata tur bi ma dégg Ibrahima tayal micro bi ba mu pare. Abdou Barham war a woon a dem de dafa mel ni appel la. saf-safas ok ñaar yëpp saat lañ dafa am appel jëlaalal keneen aywa Ibrahima bisimilah. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. allo. macha allah wax dëgg yàlla di am mbégte lool ci live bi. ñi moom yaakaar naa ne laaj ñu benn dog. waaye dañ ci am mbégte rek wax dëgg yàlla tamit xam-xam bi ngay joxe. wax dëgg yàlla kontaan nañ si lool tamit lu bëri loo xamante ni doon na lëndëm. ci faydu bi yaakaar naa mu ngi commencé leere léegi. man nag Ibrahima Wilane la maa ngi dëkk Mbour. ndeysaan macha allah kontaan dañ lay siifur lu bëree bare dañ lay siifur lu bëree wax dëgg yàlla. jërëjëf bëri na ñoo xamante ñu noon ne si internet bi dañuy sonal tànqal ñu trop. nit ñi yaakaar naa ne gars yi commencé nañoo wàññeeku. parce que lu bëri loo xamante ni ñu ngi ci doon lëndëmal xeli jaami yàlla yi lu bëri sëriñ bi macha allah yaa ngi koy leeral bu baax. kon yàlla nag yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. timit maqaama yàlla na ko yàlla gën a yokk. yàlla may la wér lool gu ànd ak gudd fan. war na gudd fan lool. xam naa man dama ne si oto nii sànq sax kii dugal na mais dafa fekk boobu may dawal moo tax mënu ma woon a sori. dëgg la waaw may waxee yow nii maa ngi si oto. waaye nag dinaa jël numéro bi incha allah dinañ gën a dégg bu neexee incha allah. waaw jëlal numéro bi waaw. dinaa jël mooy 513 bi. 513 30 02 moom incha allah ku bëgg ñu defal la listixaar foo munta nekk mun nañ la defal listixaar da ngay jël numéro bi whatsapp la nga envoyé sa tur ak sa turu yaay bu ko defee nga yónnee 5000 francs mooy consultation bi ak foo munta nekk danañ la defal listixaar wax la li na ci yow ak sarax yi nga war a defar ba mucc ceeg nangam bu aajoon dimbal luñ ci mën danañ la jàppale te yàlla tax bu aajoon ñu jox la ay tegtalit ñu dimbale la ci ay tegtal incha allahu rabbi. jërëjëf sëriñ bi macha allah kontaan nañ trop macha allah ñu ngi ci liggéey moo tax baa ñu wàcc may ñeneen ñu dugg incha allah. jërëjëf waaw. ok daa mel ni sànq kii bëgg bàyyi. Abdou Barham yaa ngi doon wax saf-safa suñ lan. waaw saf-safa siin gu tooy la. fa siin gu tooy saf-safa kalfaha jasin jinna Musa samha rosi. ok siin bi bu ci digg bi mooy siin bu tooy ak bu mujj bi. déedéet bu njëkk bi. bu njëkk bi. waaw. bu njëkk bi mooy siin bu tooy dafa siin waaw. waaw man kenn naa siin bu tooy nga ne ma saat la waaw. waaw nga defaat siin. waaw. waaw. saf-safas kalfaha jasin jinna Musa samha rosi. ku la jox li yow. ah. kan moo la jox lii.
sama benn paa. daf la wax na la boo koy liggéey da nga am xaalis. waaw. des na beneen. ah mbaa yaa ngay am xaalis. ah man dama ko commencé arrêté ko de. waaw booy boo gën koo arrêté de. dañ lay wax ne sirru bi ci wàllu tabdil lay dox. waaye boo koy liggéey première gàllankoor mun ngaa toog di gis sa yaram bi mel ni luy xesen. waaw am na waaw. da ngay toog sa yaram bi mel ni luy xesen. waaw. waaw bii moom sëriñ bi bàyyi ko. boo mënee am secret mu Moussa baax na. waaw am na beneen bu ma joxoon tamit. beneen bi mi ngi commencé daawoo sin. tabdil la rek siru tabdil. daawoo sin maawoo sin wa jannati daawoo sin maawoo sin wa jannati alfaafan min fiddati xadruha taqdiran tawan aw kar. waaw xam naa. waaw ñaar yooyu. boobu waaw. xam naa daal. waaw su fekkee mën nga am yeneen tur yu gën a kii yi daal moo gën. kon bàyyi naa ko dama ko commencé. maanaam waaw dégg da nga may oo ci suuf boo ma ooyee. dinaa jox benn secret mu Moussa boo xam ne boo koy liggéey. maanaam yàlla mun na la ubbil ay buntu en même temps. te tamit du yàq dara ci wàllu wilaya. te tamit du amul ay rab amul ay dara. donc yoo xam ne que ni daf lay kii parce que daf ci am yoo xam ne que ni dafay rab affaire rawaan yoo xam ne nii. maanaam buñ la feeñoo man lañ laa def loo sarax yoo xam ne nii du kii parce que du nuuraanee moo tax. liñ lay wax nag mooy secret bi ñaare ku la koy jox bi maanaam benn mu nekk ñetti tour sax lay doon ñaare dégg nga mais du ma conseillé kenn mu liggéey ko daal. acca na keneen ñëw. dafa am ku nekk ci live bi dama ko partagé sànq daf ma yónnee message léegi dafa teyal sa micro bi. waaw mu ne. asalaamaaleykum. xaaral kii. saar naa la sang bi. waaleykum salaam. waaleykum salaam. waaw. yaa taalibal ilmi kayfa halukum. ana bi xayr. alhamdulilah bisimilah. jàmm. sant yàlla. waaw bi macha allah am na solo de kontaan naa si wax dëgg yàlla. mais tamit man tamit bëgg naa comme yow ma baaxee de. kon wàllum seytaane man moom loolu rek moo intéressé. wàllu seytaane. wallaahi taalibe bi sax xam-xam moom mooy loolu. waaw comme. jëlal numéro bi. ok waaw da ngay jël numéro bi après nga oo ma suuf dégg nga. jëlal numéro boobu ñu affiché 513 30 02. kii laa wax jëlal numéro bi. 513. 30 02. 30 02. bi ñu ko jox nii mu ne da koy liggéey ci wàllu tabdil. ma ne ko jox neen ma ko. acca bisimilah. comme jox neen ma ko waaye. jël naa bu mu ne bàyyi na ko bàyyi. ok jërëjëf sëriñ bi comme beneen tur bi. waaw bëgg bàyyi bisimilah looy wax nga ne. beneen tur bi mu la bëgg a laaj dama ko doon liggéey après dama ko arrêté nag muy tur bu jàpp sukkur. bu jàpp. bëgg bàyyi wax ji dafa suufee da ngay jege kii bi micro bi tuuti rek. waaw ma ne mooy tur bu jàpp sukkur. alhamdulilah salaxtumu babda doshi. waaw. sukkur la jàpp bu jàpp sukkur. waaw alhamdulilah salaxtumu babda doshi. lan la àndal. rawaan la ànd rawaan bi mooy babda doshi. am na fu ñu ko booleeg. am na fu ñu ko booleeg xaskakan am na fu ñu ko tegee booleeg ak xaskakan tak waaw nga ko tooshi. waaw ok waaw. loolu moom la am na yoon boo xam ne ñu ko boole baax na nag mais yoon yi moom sëriñ bi daanaka xaskakanin moom baax na waaye xam naa ne ki la ko jox leeralal na la ko lépp ba mu leer. waaw xaskakanin man ki ma ko jox. yoon bi mu ci leeralal ko yoon bi moo ko jox bi mu ci leeralal mooy bi nga koy liggéey 1000 fois ak wududu jamil bi ànd ak ñaanu bor ànd ak ñaanu boror bi wa yaa rabbi sa wit ñi bi saati maasin wa yaa rabbi sa wit ñi bi saati maasin waaw baax na boobu moom baax na lis bi saati bi noori wa bi ismi albisi siya bantata jamalat baax na boobu moom ñaan ak bayra la xam nga pour nit ñi bëgg la waaye pour jigéen ñi lay topp tamit de mbaa xam nga loolu wax na la waaw loolu moom leeral na ma ko ci waaw jeex na
comme xam nga ko waaye daa jël suuf après naa la jël suuf après jëlal numéro bi rek après nañ jokkoo waaw am na yoo xam ne xam nga daanaka duñ ko mën a nekk de parce que loolu moom waaw aja bismillah da gën a ñëw ok Abdou Baram question yi dafa jeex del xoolaale ñuy bind Abdou fekkee dafa am ñuy bind ci suuf léeg-léeg waaw am na ku doon laaj taslamu sax taslamu sax sama waaw yoonu baax a ngi noonu de taslamu de baax na loolu xaw ma nag lu mu ciy laajte mu waaye taslamu moom li ma ci xam du ma ko wax fii Cheikh bi waaw Cheikh bi waaye yaa taalibul elmi am na lu ma doon laaj de waaw taalibul elmi affaire saytaane yooyu nga wax pour loolu ci musal su fekkee ne bu fekkee ne da ngay jàng fekkee ne sa xel bi dafay nekk ci lu bon masalan comme loolu dafay dal taalibi léeg-léeg xel mi di nekk ci jigéen parfois wala xel mi di nekk ci ñàkk jàng wala yu mel noonu su fekkee ne anam gu mel noonu la maanaam am naa ci lu ma la ci mën a dimbalee waaw su fekkee tamit masalan maanaam geneen anam la wala nangam tamit il faut nga leeral ko su fekkee ne anamuk seytaan anam gu mel noonu la moom da ngay fexe bind inna ansalnaahu fi laylatil qadri moom ngay bind juróom-ñaari yoon nga bind ko di ko naan par suba teel boo danga koy teg foo xam ne boo eewoo balaa ngay teg sa tànk yi ci suuf nga naan ko nga def ko ñetti yoon mun nga toog ba mu yàgg nga defaat ko ñetti fan mun nga toog ba yàgg nga defaat ko ñetti fan lépp luy xel mooy yàlla wala naa nga doon tàbbi sa xel soo ko defoon jigéen joo xam ne day nekk ci xelam muy joxe boppam wala di jaay boppam sax loolu dina denc ci moom donc su la neexee tamit au lieu nga bind nga koy jàng saa yi mais nag boo koy jàng bul ko bëril soo ko bërilee du sa xel du nekk ci jigéen maanaam mooy balaa ngay wàcc sa tànk rek nga jàng inna anzalnaahu ñetti yoon nga doog wàcc sa tànk secret bu wér a acca bismillah ñu continuer ba léegi da keneen ñëw sëriñ bi Baraam mi ngi laaj ba xam secret am na sara bi nee na nga jaaraat waaye Baraam mi moom itam fu nopp yi ne man secret am na sara bi jaar naa ci du ma téeméer yoon Baraam kanaa amoo big kala Baraam waaw mi ngi koy laaj de lu bëri sax dafa am ku ma doon oo téléphone waaw mu ne man lu tax du ma laaj secret damay nëbb affaire yi moo tax nangu ma laa laaj dara déet am na secret yoo xam ne moom yow xam ne boo ko laajee itam du maanaam mbaam du jur ci mbooloo Baraam Caam Zakir moo koy laaj Baraam Caam Zakir secret alam nasara bi mooy bi ànd ak fatiha bi da ngay jël fatiha baali kulli aaya maanaam boo defee bisimilah rahmaani rahiim ci bool nag doo commencé alhamdulilah rabbil bismillahi rahmaani rahim ngay bind nga def alam nasara lakka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na nga bind sa tur lakka sa tur sikaraka sa tur ñetti yoon la ci nekk nga taxaw nga jëliwaat beneen aaya fatiha bi ci tegee alhamdulilah rabbil alamin arrahmaani rahim nga bind alam nasara lakka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na nga bind sa tur lakka sa tur sikaraat nga bindaa tur ñetti yoon encore léegi nga dem commencé waat jëlaat beneen aaya bi noonu nga koy bindee ba mu jeex soo ci commencé bismillahi rahmaan an'amta alayhim doo ko def aaya da nga koy continuer an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalin nga yem nga defa alam nasara laka sadrak wa rafa'na sa tur lakka sa tur sikaraat sa tur nga yeggal nag inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansab ila rabbika farghab jeex na nga bind wa rafa'naahu makaanan aliyyan nga ubbi xasa xeer boobu xaa boobu ak miim bi nga dugal sa tur encore léegi bu ko defee nag loolu da nga koy xooj nga ut lem ak suukar nga def ko ci waaw lem ak suukar nga def ko ci léegi nag bu la neexee mën nga cee def timin bu la neexee mën nga cee def dégg nga kii bi ñuy tuddee bintu sawda parfum boobu nga di ko sangoo baax na ngay liggéey nag fatiha juróom-ñaar fukki yoon wala juróom fukk ak juróom alam nasara juróom-ñaar fukk wala juróom fukk ak juróom daka baax ay alam nasara 313 lan mooy njëriñam Jaysun alam nasara 313 baax na lool ci koo xam ne dafa yëngatu ci wàllu wërsëg bëgg yàlla may ko ci yokkute
waaye nag saraxam mooy nay saraxe mbiskit 313 doomi mbiskit wala 313 tàndarma su ko mënee fekkee daf koy liggéey chaque jour semaine bu nekk na ko saraxe. aywa KMC bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def. maa ngi sant yàlla bu baax. waaw man de dama bëggoon nga seetal. da ngay jël numéro bi ci suuf 513 30 02 boo jëlee numéro boobu noonu whatsapp la boo jëlee numéro bi da ngay yónnee ci whatsapp bi nga wax sa turu yaay listixaar bi loolu consultation bi 5000 francs la ak foo mënta nekk amul yokk amul wàññi bu subaa insha allahu rabbi di nga jot sa lifi maanaam numéro bi kii la tig nu mu tuddati Wave la Orange Money la yow yaa xam boo ci yónnee rek mais da nga ko capturé yónnee ma ko comme ça man ma xam ne yónnee nga ko ndax ñi koy def moo bari te sinon mun nañoo ñàkkam ndax buñ paree man maa lay oo moo tax. waaw. ok merci bisimilah ca indem ci kanam. waaw Baye. yes. li nga xam ne nag moom dafa bëgg a liggéey pour ay yore ay dossiers yoo xam ne da ko bëgg a déposer fenn pour ñu jël ko. bëgg ñu jël ko. am na laay bu ñuy wax xus min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakkihim foofu laay am wa tusakkihim tutahiruhum biha wa tusakkihim laay bi da koy bind juróom-ñaar fukki yoon waaw xus min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakkihim dégg nga moom wa tusakkihim rek ngay am koy bind juróom-ñaar fukki yoon léegi soo ko bindee maanaam wa tusakkihim him boobu miim bu mujj bi toujours ci ngay bi dugal sa tur yaa may dégg léegi nag su ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan doo ko yóbbu dossier bi boo ko defee yàlla mën na def ñu jël dossier bi bu la neexee tamit mën ngaa jàpp julli ñaari rakka soo jullee ñaari rakka nga def sayaj'alullahu ba'da usri yusran nga def ko 313 nga doo ko yóbbu këyit yi su fekkee tamit maanaam mën ngaa am ku la ci defal listixaar wax la sarax yi nga war a def nga jéem a def sarax yàlla mën na la ci dimbal donc yow danaa la wax yoon bi comme yow ab sëriñ nga danaa la wax yoon bi ngir bu nit boo ci defal listixaar nit noo koy doxalee dégg nga. incha allah. waaw Baye dafa am ñoo xamante ni daanaka surtout jigéen ñi. bari méttitu bopp la. it lu leen di daaneel dafay bari lool. dafa am doxal naa leen benn secret ci métti bopp yéen ñi nga xam ne da ngeen koy faj xaaral ma joxaat leen ko donc koo xam ne yaa ngi sa kër tamit mën nga koo gàddu du ab sëriñ rek ko mën a def ku dawut sëriñ sax mën na koo def sa rakk boppam di métti wala sa yaay boppam di wala sa mbokk boppam di métti nga defal ko. gis nga musalas bi ni ma ko bindee musalas bi képp kuy bind na nga ko man musalas bi musalasu batadun la waaw musalasu batadun bi nii lañ koy bindee léegi nag boo xoolee chiffre yi ni nga ko bindee noonu alif 1 la maanaam waa ji boppam bi métti dañuy ut paaka dañuy jël ñu samp ko ci alif bi bës ko nga téye ci bopp bi fii jàng faatee benn yoon mu toxal dem ci baa nga jàng faatee ñaari yoon tafli mu toxal ñëw ci jiim nga jàng faatee ñetti yoon tafli waaw dégg nga mu toxal dem ci jiim mu toxal dem ci lan 3 mu toxal dem ci deel muy 4 nga bës jàng fatiha dégg nga 4 fois tafli ci bopp bi fii nag boo jàngee ba pare da nga koy laaj ba xam ne ko léegi looy yëg di nga gis ne mën naa am métti bi wàcc wala mu ne toxalu na mu ngi fii wala mu ne fii mu am fu mu laal mu toxal ñëw ci 5 bës paaga bi nga jàng fatiha 5 fois mu toxal ñëw ci waaw 6 nga jàng fatiha 6 fois
mu taxal ñëw ci racine 7 nga jàng faatee 7 fois nga laajaat ko fu métti bi métti dina la wax ne jeex na wala mu ne la mu ngi barab bi wala naa nga tegaat sa loxo foofu mu ñëw ci 8 nga jàng faatee 8 fois mu ñëw ci 9 nga jàng faatee 9 fois nga laaj ko des fois boo ko defee benn yoon balaa ngay pare waa ji di nga gis mu def la nii yëngat bopp bi na la yëgatuma benn métti ak métti lu métti nag soo paree na nga bind musalas bii nga wërale ko wallaahu yasimuka mina naas nga bind ci juróom-ñaar léegi nga jox ko mu koy suudoo bu koy suudoo nag daf ciy boole yàq wala mu def ci gerte xaaraan dégg nga mu suudoo ko suba bi mu koy suudoo balaa jant bi génn la koy suudoo ngoon bu jant bi duggee la koy suudoo jeex na su yàlla dogalee moom bopp mën na ko ñàkk a métti sax nag. waaw defe naa lii moom gis naa koo xamante ne dafa am ay rab bi da koy daaneel ci bopp yi ci bopp bi lay jàpp bopp bi dafay métti. waaw bu dee mbir rab nag moom loolu faj la loolu dañ koy faj loolu faj la loolu dafay seet ku ko mën a faj mu faj ko dafa am koo xam ne bopp buy xar la yor maanaam bu ko bopp bi daanee mën na koo xamloo boo ko bopp bi daanoo bëri day xonq cër képp koo xam ne sa bopp buy métti dafay jàpp sa bët yi boo ko fajut mën ngaa gumba ëllëg mën nañ la wax ne tension la fekk rab la moom bu ko daan dal buñ ko defareelee rek après day calme mais yàgg-yàgg dañ koy day déclenché waat. waaw loolu rab la moo tax boo ko defalee day calme mais day ñëwaat parce que rab la daf ko war a faj mais loolu moom li ma la wax nii moom boo ko defalee moom koo ko defal moom buñ koy indi bu fekkee dañ koy enu indi ko soo ko defalee buy ñib mooy doxal boppam. waaw loolu moom wér loolu xam-xam la di loolu kay ku yéenewut nit ñi jàmm di leen ko. bëgg a rey yàgg nañoo tu bopp mu leen di sonal lool waaye depuis ñu def ko benn yoon jusqu'à présent jàmbatutuñ bopp. day wér am na loolu kay secret bu wér la. téere bu ne takk nañ ko seen bopp yi façon téere bu ne. acca na keneen ñëw. dafa mel ni ñu ngi ci 3h26. waaw tëj kay jot na. kon xam naa bu dee kii. waaw sëriñ bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëriñ bi. Baye Mocham waaw. sëriñ bi. waaw secret bi may laaj mooy boo xamante ni day dox ci jigéen joo xamante ni dafa taxaw. waaw. waaw jigéen joo xam ne fa bëgg doom daal. waaw kooku lan lañ ko mën a defal ak góor goo xamante ni maanaam dafa bëgg ñaareel te saa yu programme mu fomm. ñaar yooyu daal. waaw ok maanaam ki nga xam dafa taxaw jigéen bi nga xam dafa taxaw am na benn secret boo xam ne dañuy bind lam yëkkuni. waaw sóorat lam yëkkuni. waaw. dañ koy juutal da ngay dalee fi mu demee nga di ko juutal di ko egsi ba egsi fi lam yëkkuni bi am nga ut pakab lëg xam nga pakab lëg. waaw. pakab lëg xam nga ko. waaw xam naa ko baax. boo utee pakab lëg moom da nga ci dagg tuuti. waaw nga dugal ko ci téere bi. masalan boo leemee téere bi nii masalan boo leemee téere bi nii masalan boo leemee téere bi nii ba nga xam yaa ngi ko war a kii fii nii fii ngay dugal damitu pakab lëg bi fii boo ko dugalee pare nga leem téere bi nii. waaw daal di ko ci dugal dugal nii soo ko dugalee ne ba mu nekk téere gis nga ci buntu néegam moom ku jigéen gi. waaw. maanaam lañ koy teg nii ci dëx bi nii ñu escorté ko nii nga teg ci dara bu fekkee ne fu ñu mën a gas suuf ñu gas ko suuf mu koy jéggi di jàll bépp jigéen bu taxaw nga defal ko balaa yàgg dara mu ko sa umb. muy kay fiye bu benn ñaareel bi wasamaay wa taarak. incha allah wa ma adraka ma taarak nañ musaa xam in kul nafsin lammaa alayhaa haafizun dégg nga ba mu jeex. waaw wasamaay wa taarak ba mu jeex. léegi mu boole ko ak doomi rand garab guy bëri doom la bu moytuwul nag mën naa nef bu boobaa waaw muy am doom dana am rand léeg-léeg mën naa doon ci góor gi parce que góor gi mën naa am man nii bi muy génnee moo tuuti ba ëpp su fekkee loolu ci góor gi la man nii moo tuuti ba ëpp am na garab gu ñuy wax bàcci coor
bàccu coor waaw waaw xam nga bàcc coor xam naa ko yeggali nii lay mel ñi ko xamut bàcc coor nii lay mel mu ngi nii garab bii nii moom lay xooj soo xoojee garab bii mu bind rabbi laa tasar nii fardan wa anta xayru waarisin mu bind ko 55 fois mu koy sotti ci garab bii di ko naan bu soobee yàlla dana gis man ni bu bari ci boppam te léegi tey moom mu am doom mbàccum léegi dama ko garde ñi pour ñenn ñi ne bitim réew di ko soxla mbàccum coor waaw xam nga mbàccum coor lay boole ak rabbi laa tasar nii fardan wa anta xayru waarisin waaw 55 fois léegi nag mu di ko naan ne bët bu set bu xëyee mu naan ci kaasu ndékki waaw mu di ko naan bët bu set bu xëyee mu naan ci kaasu ndékki buy reer mu ko naan ci kaasu ndékki su ko defee une semaine te sëyu bu une semaine bi paree bu sëyee dana yëg ci boppam lu mos a yëg waaw jeena loolu laa ci mën a joxe leneen li ci des secret la waaw ñaareelu laaj ba nag mooy ban ñaareelu laaj ba kuy takk muy fomm ah góor gu boo xamante ni saa yu yóbboo guro waaw ñu dàq ko dañ koy dàq wala déet bu ko dàq caam jigéen ñaa ngi lay ree de dañ koy dàq bëri naa am na ci ñoo xamante ni sëriñ bi ba léegi ñu ngi fii amaguñ benn sax ñu ngi fii ci groupe bi lii kay boo ko waxee kay pour ñëpp la waaw d'accord léegi boo yóbbu sa groupe bañ ñu dàq la ma ne ku yóbbu sa groupe bañ ñu dàq la de waxuma yóbbu guro kay waxuma yóbbu guro de comme ça yow boo programmé rek déedéet balaa ngaa yóbbu guro booy programmé maanaam booy programmé rek day fomm waxaguma yóbbu guro de waaw loolu càmm mën naa nekk mbiru rab mën naa nekk sa jabar la jekku mën ngaa nekk nga nekk koo xam ne loo préparé da nga ko wax sa jabar am na jigéen ñoo xam ne loo leen wax mu yàqu ñaareel moom boo koy takk da ngay yollee ah loolu de doy na war ah kon de war naa am secret yolleeku de war naa ko am na koy laaj ku bëgg sa sëy tas wala nga bëgg sa jëkkër bàyyi la waaw d'accord su fekkee nga xam ne maanaam sëy bi da nga ciy gisatut sa bopp ci kaw jëkkër ji toppatoo li war ci yow defu ko lislaam daf lay may na nga simmeeku maanaam bu fekkee ne li ko war defu ci dara wala mu lay toroxal di la dóor wala yi mel noonu wala di la saagaa ki def ay nangam yoo xam daanaka dara doxut ci lislaam may na la nga ñaan baat bu bañee may na la nga simmeeku su fekkee loolu yëpp bañ na nag am na loo mën a def pour yàlla génne la ci sëy bi te benn problème du am donc loolu am na loolu nag mënuma ko wax ci mbooloo moom wax dëgg yàlla waaye daal xam naa ne wajaana min bayna aydihim saddan wa min xalfihim saddan dëddale la moo tax te dëddale soo ko waxee fii am na ñu ko dégg dañ koy jël di ci dëddale ay nit loolu tax du ma ko wax fii waaw su fekkee daal ni ma la wax la demee nga xam ne du loraange jëlal numéro bi ñu jokkoo ci man danaa la ci dimbale te yàlla tax su fekkee ne sa jëkkër la bëgg di sëy ak yow nga gis beneen góor rek bëgg a tàqale ko moom loolu moom nit ku baax du ko def nga toog ci sa sëy bi moo gën. nee na dëddale bu bon lañ ko def dañ koo def dëddale bu bon ak. moom ak jëkkëram. waaw mu ne salaam ku bañ sa sëy tas nag wala sa jëkkër bañ la sa jëkkër bañ la bàyyi dañ ko def dëddale. ok bu dee dëddale lañ la def moom loolu dañ koy faj am na dëddale yu bon. yoo xam ne dañ koy def ci karawu xaj ak karawu muus am na dëddale yoo xam ne dañ koy def ci poobar ak kaane taal ko am na dëddale yu xeetu dëddale yu bon yoo xam ne bu ñu la ko defee ak sa jëkkër moom tàqale ko mënta ñàkk waaye yooyu yëpp nag am na saafara bu fekkee ne bëgg ngaa delluwaat ak sa jëkkër jóg nga sa jëkkër bëggaat la mel ni mel ak yow am na ñaan yu fi nekk yoo xam ne mën nga koo def. am na ko laaj mu ne lan mooy jubale Cheikh Mouhamad Mbaye jubale maanaam ñaari nit. waaw ñaari nit. am na wajaal naa baynakum mawaddatan wa rahma baat boobu nit mën naa bind wajaal naa baynakum mawaddatan wa rahma maanaam mu ubbi miimi ñaari miim wajaal naa baynakum miim boobu mu ubbi ko mawaddatan ak miim boobu wa rahma mu ubbi miim yooyu yëpp léegi su ko defee mu dugal ci ñaari tur yi bëgg ñu bennoo
su noppee mu bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom itam mu bind ci ñaari tur yi nga xam ne bëgg ñu booloo léegi ñu fexe def ko ci soow boo xam ne bu ñu woyal la bu ñu amee soow nag moo gën képp ku ko def sa borom kër mu di ko naan dana la bëgg te du am problème waaw bu la neexee tamit man ngaa am na juboo boo xam ne man naa nekk mooy yaawududu 20 fois nga di ko jàng di ko tafli ci ndox bi nga xam ne moom ngay jox sa jëkkër mu koy naan waaw yooyu dégg nga wala nga ko tafli ci maanaam yaawududu 20 fois nga di ko ci tafli loolu baax na trop dina tax mu gën laa bëgg juboo dina am seen diggante waaye wadoodu bi ñuy bind def ko ci case 20 fois bi waaw boobu ndax tamit jigéen dana ko mën a def góor dana ko def baax na waaw ci case bi waaw man nga koy def loolu kay jigéen a góor yëpp ci bokk yam waaye da ngay raxas gémmiñ ba mu set boo ko defee nga gàllax ndeku nga delloo ko ci mais nag boo ko bindee ba pare da nga koy jàng tamit bàyyi ki nga xam ne dafa yor ay xar na bëgg xar yëpp dem ci tabaski bi bëgg xar yëpp jar kuy jaay waaw day bind baatu sa yastabsiruuna muy wàññi par xaraf sa yastabsiruuna tabsiruuna basiruuna siruuna ruuna wunna nan la koy bindee alamool ne secret yi ma leen di jox nag moom xam naa ne sa yastabsiruuna sa tabsiruuna basiruuna siruuna ruuna nii la koy bindee gis nga ni ma ko bindee nii sa yastabsiruuna dégg nga yastabsiruuna sa tabsiruuna dégg nga tabsiruuna basiruuna siruuna ruuna wunna nii la koy bindee lii daf koy bind bu ko neexee mu def ko jalbu li mu jalbu 35 fois bu ko neexee 7 fois bu dee kuy jaay kër bëgg kër ga jar bu ko fa sulee wis ko fa kër ga dana jar bu dee kuy jaay oto bëgg mu jar dana jar dañ lay wax ne loo bëggul mu jar bul ko ci jaay bum la laal yow miy jaayu sax bul ko laal boo ko laalee boo tugg jaay sa bopp wala nga génn am ko la waxante boo paree danga koy sangee xar yépp waaw amul yarante de ci 38 bi pa moom xam naa bi pa 12 xam naa moom day jël sa numéro parce que moom secret yi muy laaj ay secret oto yeneen ak yooyu lay yaaw doodu sëriñ bi di côté ko waaye am na loo xam ne nag kenn du ko wax ci penc nag sëriñ bi boo joxee lépp sëriñ daara yi ñoom lu ñuy def déet man li ma yor a bëri rek ma ne ko li ma yor a bëri rek man li may joxe ni mel ni joxewuma dara te damaa bëgg te ñu koy déglu damaa bëgg tamit xam nga nit ñi dañuy am soxla te ñëpp mënuñoo ñëw ci man maanaam ñi am soxla yëpp xam nga mënuñoo ñëw ci man léegi nag ñi koy dégg ñoom buñ ko utiliser yàlla dina leen ci dimbale waaw loolaa wax sëriñ daara yi léegi ñu commencé lay woon ne la sëriñ bi li ngay def nag yàlla lu may sa waaw ay mais dafa leen di dimbale rek parce que yi may joxe nii yëpp maanaam mu jarab saxiix la maanaam du mbir yoo xam ne masalan danga koy faraatu nii ci mbedd nanga lii yëpp nda takk yu wér la parce que man ci laa juddu ci laa yaru te xam naa ko lépp lu ma ci joxe rek dafa wér ku ko def danga ko gis incha allahu rabbi te dama koy joxe ngir yàlla parce que secret la yoo xam ne manees na koo joxe yiñ mënta joxe du ma ko tudd fii am na yoo xam ne du ma ko tudd fii mukk xelaatu ma ko sax am na yoo xam ne yow mii boo yoroon juróomi million di ma ko laaj dama la ko jox macha allah kay secret oto maanaam kii laaj secret oto wal asri innal insana la fi xusrin nga bind ko fukki yoon ak ñeent wala juróom-ñaareel fukki yoon ak ñeent nag moo gën nga ubbi saat yëpp nga dugal ci baatu sayaaratu boobu nga bind nga ut lu bokk ci oto dugal ko ci biir sangoo ko fukki fan ak ñeent
bët bu set boo jullee nga jàng wala asri fukki yoon ak ñeent weer wi nga ko def balaa del si nga amatu ci kàttanu yàlla xaw ma ak ñànkaar lay doom bu baax nag année bi ma ko njëkk a def de moom ñànkaar gi ma am moom ñaanuma yàlla kenn am ko waaleykum salaam. ñu ngi ziara. yàlla nangu ziar bismillah. dafa am benn tur moo la laajte. Balla. saxa sun sam xarusin dañ koy wax. ok. safa sun la wala safa sun. saxa sun. saxa sun. saa bu topp si taa alif ba taa saa. waaw taa tàng bu tooy la. waaw wala racine. maa ngi leen di nuyu rawatina waa Saalum. saxa sun sam xarusin. waaw. maa ngi koy bind loolu ci pour lan lañ la ko jox pour wàllu xaalis. maa ngi koy bind ni ci commentaire yi nga xool ko ba am. ok. nii la mel noonu la. Saalum la dëkk waaye nag fan ci Saalum loolu jotu ko xam jotuñu ko xam. bind naa ko noonu. Ladivu 4444. moom nag sa micro bi tëj ko waay. gis ko ma ko def affaire bi yegg see guddi daa mel ni. bind naa ko daa yegg seegul xam naa. wàcc jot na de suñu heure bi passé na de tey waxoon naa du ma yegg 4 heures de waaye daal boo ne doo yegg 4 heures de gaa yóbbu la fa maa ngi lay jël Barham dafa fees moo tax xaaral ma wàccee Abdou Barham ndaw bi Abdou Barham baal ma rek ma wàccee la jël Barham parce que yow laajoon nga ba pare. ok sëñ bi bind mi ñëwagul ba tey de waaye daal léegi xam naa ne yow da ngay jël sama numéro nga yónnee ma ko ci suuf dégg nga. incha allah. waaw bu ko dee ma xoolal la ko. d'accord. sëriñ bi sama gént bi. waaw. ku gént ay garab yu mango yi nag macha allah doom yi dafa rafet lool macha allah. waaw. waaw loolu daal laa gént. waxoon naa la ko de maa la wërsëg wu tag la. wërsëg wu tag woo xam ne dafa war a wàcc ci yow bis bu wàccee nag xéwal dina am moom wërsëg wu tag la de. ne de boo amoon tur yàlla woo xam ne day mel ni golo rek xëy wàcc daggal la mango yëpp. mango yi kay moom wax dëgg yàlla mango yi ñor na de man gis naa mu ñor ba wadd sax man léegi man nag maa ngi xool ban laa war a for na wax dëgg yàlla si biir kii man waaye foroo ko ci bi non foro xaw ma daal for naa daal mais xaw ma lekk na lekk ma daal léegi Barham da nga war a for lekk boo foree lekk de xaalis bu ñëw la moom. loolu de wërsëg la boo génte wala ci kaw daa wërsëg bu tag la bu waddee nag ba nga for ko moom lekk xamal ne am na wërsëg bu rëy buy ñëw ca kaw te di nga ci jot. amul werante sax. jërëjëf. ay turu jinne. Zeyna Marème yow de lébu nga yow waroon la nga turu jinne yow. yéen borom maam Kumba Bang yéen moo ay lébu ngeen. am na ko fi yàggul lool Amina mu ngi laaj vente en Amina ligne bayre defe naa bayre yi moom yëpp a ci yam vente en ligne beeg yëpp. Amina bayra amul vente en ligne ak yëpp waaye bayre vente en ligne de moom da ngay sangoo bayre bi moom damay ragal nga jaraale nag gars yi ngay jaay vente en ligne gars yi far la waxante yow loolu de laa di ragal boo amee jëkkër de moom moo ma ci jaaxal yi ñu wax noonu yëpp daal bayre la boo mënee am ku la ko bindal mën na la koo bindal soo jokkee Ibn Alkaymor mën na la koo bindal boo jokkoo ak borom jaadu na mën na la koo bindal waaw boo nekkee boori Mauritanie boo jokkee Barham mu bindal la ko loolu moom jafewut soo koy jëfandikoo daal yàlla dina def njaay mi dana dox moom wante en ligne bi léegi tey mu dox waaye boo tuñoo am ñu la waxante tamit de danaa ko waxante yow nga ne ko jaayoo moom man lii wante en ligne lay def.
Barham amatoo leen question heure baa ngi dem. waaw man te ni ma 4 heures moom mooy. mais xam naa bu fekkee non tey moom deuxième partie bi yaatu na trop wax dëgg yàlla. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Caam. waaw. luy tax nit du dugg kaso. ah ok. loolu de. waaw. ak bu ci duggee ba pare lan moo koy génne bu fekkee nit ki dugg na ba pare tamit lu koy génne. ok. waaw ku dugg ba pare moom maanaam boo ko yóbbul lu muy lekk wala dara ñu bind baatu mu daxamataani mu lekk ko te lu laal bëñam yi. waaw. loolu moom baax na ci mën naa génnee ci nit koo xam ne masalan bu fekkee ku ñu àtteegul la nag moo gën buñ la xasee àtte nag nga di ko jëfandikoo yàlla mën naa def te xéewal ñëw nga génn waaye ku ñu àtteegul daal yàlla mën naa def moom su fekkee dañ ko tëj noonu te àtteeguñ ko ñu kii naa nga def ko moom bu ñu ko àttee mu génn. am na secret nag boo xam ne ku ko jëfandikoo du dugg ci kaso waaye loolu moom. yow doo dugg kaso. waaw waaye am non non boobu moom du ñu mën a joxe ci mbooloo. man araada safar. waaw soo bëggee tukki baax na lool man nga mais am na benn secret boo xam ne joxe woon naa ko fi. waaw ci wàllu tukki. mooy suma sabilu yasaruhu moom ngay bind. donc soo ko bindee nag maanaam da ngay ut picc moo xam ne picc maanaam nga sang ci picc mi ne ndox mi duggaat ci biir nga sànni picc mi mu naaw nga yéene li nga bëgg ngay sangoo saafara boobu bu ko defee ngay liggéey suma sabili yasaruhu waaw juróom-ñaar fukk mën naa nekk nga ko bind juróom-ñaar fukk mën ko bind 55 loolu joxoon naa ko fi yàgg wàllu tukki léeg-léeg nit di ko lijjanti tamit tukki mi jafe fekk dafa am mbir yu ci laxasu loolu tax ñaari doomu aadama lu mu bëgg a def rek war na ci def listixaar mu xam lan la bëri na gàllankoor yi la daal boo ci defoon listixaar boo xamee sarax yi nga war a def rek jeex na. waaw ñii sikar ñii tudd yàlla nag seen baat secret baat. loolu joxoon naa la ko ci ilaa fi Quraysin bi nga boole ko ak xaran-xaran bi moom ngay jël nga jël ilaa fi Quraysin nga bind ko ñett wala juróom-ñaar nga baxal ko ba mu baax ci baraada nga def ci xorom. waaw. waaw léegi nga koy góox nag boo góoxee nii ba mu naan ni tuuti mu dugg sa baat bi nga sikar ba sa baat bi mel luy dee nga dellu góoxaat di ko def man ngaa dem ci côté géej gi kay nga di ko def moom boo ko defee moom baat bi moom dootu dee mukk moom dafay dindi baat buy dee te day indi jawharil kalima maanaam sa baat bi dafay gën a am doole. waaye gi dafa gént. lii laa foog rek ñetti yoon nga boole ko xaran-xaran. waaw dafa gént. sol na yére waaye solul tubéy sol na tiset waaye solul tubéy muy dox ci mbedd. bu fekkee ndax xawraam yi génn na ci biti moom loolu gàcce la goo xam ne mën na koo dal su ko dabaatul na gaaw mu saraxe yiréem maanaam bu dee jigéen la na saraxe yiréem bu dee góor la na saraxe yiréem ba boo xam dafa jot ba ci suuf. te itam fan yooyu muy dund mu def attention bu baax lu ko mooy maanaam mën naa am gàcce goo xam ne dana ko dal suturaam mën naa xaawee ko. waaw nee na it dañ ko tàggee dafa am kuñ ko tàggee dafa sol loolu génn solul yére mu génn dem am penc bu mu yëg ñu woo ko ne ko kër gi nga jógee léegi am na ku fa dee. waaw loolu tamit gàllankoor la rek. gàllankoor la. mooy li ma wax rek maanaam ci gàcce lay jógee loo xam ne xibaar lay doon wala dara. am na koo xam ne daf ne dafa gént soble. Minka TV nee na képp ku bëgg a seetaanaat live bi na nga dem abonné ci Minka TV maanaam ci benn site am moom xam naa day jëlaat live bi di ko dugal foofu. waaw Minka waaw moo doon jël live bi di ko dugal kii. waaw moom da koy waaw Babacar la bii moo nekk beneen compte am. ok. am na ko ne dafa gént soble sëriñ bi soble. soble buñ gas ba pare wala saa koy soble la gént. loolu la wax di ne dafa gént soble. waaw bu ko leeraloon lay gën nag gént soble rek moom. loolu kenn mënu koo firi.
waaw Baram wàcc jot na de. yow mun nañoo tàggatoo bu ko defee incha allah ma ne ko wàcc jot na de. ñu dem ba àll. ok léegi daal ñu ngi kontaan bu baax vraiment xam naa ne di fàttali nit ñi bu baax ñu bokk góorgóorlu xam nga jamono bi ñu toll bu kenn toog di wax ne maanaam man duma ñaan lu yàlla wala wër naa ba sonn nangam bu ko kenn def jéem leen ngeen ñaan lu yàlla seet ñi leen doy ngeen ñaan lu ku ci xam sa sarax fexeel nga def say sarax boo xamee ku la mën a ñaanal demal mu ñaanal la adduna bi kat toll nañ foo xam ne itam maanaam nit ñi yàq jaral na leen ñuy yàq kon yow mi bañ ñu yàqal la na nga taxaw ci sa mbir beneen bi ci def doomu aadama itam toll dañ ci jamono boo xam ne kenn warta nekk gumba ci sa mbir doomu aadama bu nekk lépp loo bëgg a dugg war nga ko gëstu ba xam lan la donc listixaar bii ñuy def loolu kese moo tax ñu koy def ngir dimbale ñi nga xam ndax tey boo diggee ci YouTube bi kenn ku ne yaa ngi def listixaar ñi di listixaar 10 000 ñi 20 000 am na sax ñuy def seet 50 000 waaye yooyu yëpp daanaka dëgg la am na ñoo xam ne mën nañ ko lool waaye tamit am na lu ci bari loo xam ne dafa ci rax ci ay naxaateeg yi ci mel ñun nag jëf gi ñu koy jëf ngir dimbalanteeg yéen rek moo tax yaakaar naa ni itam ku jàkkaarloog ñun da nga xam ne maanaam amul daraay tappale loo xam ne nekk na ci ñun lépp lu ñuy def yàlla tax ñu koy def xam-xam yi ñu fiy joxe suñ ko amutoon duñ ko joxe te dañ ko joxe te yàlla rek tax kon bu leen sàggan ci seen bopp boo gisee joxe ko it am na ñoo xam ne sàggan nañ ba duñ mën a dem ñaanlu ji wala jaralu leen ñu génnee xaalis dem uti ku leen ñaanal waaye buñ mënee def tegtal yi ñuy joxe ñi di ko def loolu baax na ci ñoom nit du fooyee boppam nit du fooyee boppam te itam gis nga képp ku toog rek nekk xaram yàlla dangay gaynde yàlla ngay dajeeg mu reeree la xaram yàlla mooy kuy doon yàlla baax na non yàlla baax na man ay seet yi ay sëriñ yi nanga yàlla baax na googu noonu bisa ngi ñëw boo xam ne bu soobee yàlla wallahi la azim da nga bëgg mucc mu tëla am na koo xam ne ku nekkoon ci situation la mais bi mu nee ci situation xalaatu dem ñaan lu ci boppam xalaatu def listixaar ci ay mbiram xool ba xam ay nit a nga koy pexeel wala saytaane dugg na ko wala ay nit a nga koy yàqal wala dara xalaatu ci dara mu ngi ci ni ko dugg rek kërëb ba xëy rek daanu feebar jël alalam ji yëpp dem fajoo ji ko hôpital du wér ñu mujj daan mu ngay faju ji bitim réew mu mujj dee ñàkk alalam yëpp fekk li ko teg lu tuuti la su fekkoon ne góorgóorlu woon na taxaw ci boppam loolu mën naa am du ko dal gis nga lii may wax yàlla doo nga tax ma koy wax dee leen gëstu seen mbir réew mi ñu ne di Sénégal ak feneen fu du Sénégal am na ay jëmm yu fi yàlla teg mu nekk jëmm yoo xam ne ñu baax lañ jëmm yooya ku ngeen ci mën a ñaanlu yàlla ñaanlu leen yàlla gis nga alal du faj dee gàcce lay faj tey booy liggéey sama bàyyi daan na wax ne doomu aadama buy liggéey weer war na koo xaaj ñeenti xaaj mu ne benn xaaj bi na ko jox ay waajuram ak i mbokkam képp kuy liggéey war ngaa dimbale say waajur ak say mbokk la nga leen tane ak foo mënta nekk ci réew mi wala ci bitim réew mu ne beneen xaaj bi ñu ne mu ne na ko denc xaaj boobu moom bu mu ko laal na ko denc kuy liggéey war nga di fàggu dara di ko denc mu ne beneen xaaj bi na ko lekk dégg nga faj ci ay soxlaam ndax kuy liggéey da nga lekk beneen xaaj bi mu ne na ci dem def ay sarax ñaanlu ci ay nitu yàlla ñu ñaanal ko yàlla mu ne képp kuy def lii sa am mën naa yàgg booy liggéey ci barab mën ngay sax waaye nekk ci barab di liggéey rawatina ñi nga xam ne dañoo dem bitim réew def seen bopp ay tubaab yu ñuul tubaab yu xonk te fekk ay nit ñu ñuul lañ dégg nga duñ gëm affaire garab duñ gëm affaire ñaan ñaare ñi ëpp ci ñooñu ñooy xëy am ay problème ñu tuumaal leen dara tëj leen wala ñu am ay accident yu bon wala ñu am ay feebar yu bon wala ñu am ay jafe-jafe gis nga fii képp ku leen a gëwuma sëriñ waxul dëgg maa ngi leen di gëñal ci yàlla na leen Ibaadu Rahmaan yi nga xam ne sax ñoom dañuy wax ne gëmuñ ko man am na ñu ma ci xam maa ngi leen di defal ñaan am na ci ñoo xam ne dañuy ñaanlu yàlla ba léegi xam naa ci ñett ñu nekk bitim réew kenn ku nekk dugal naa la xalwa ñaari yoon ba ma la benn bés tooñ naa kenn ki sax ne ko waaw yéen li ma jaaxal yéen a may sant xalwa di fay seen xaalis te dañuy wax mu ne waaw yow dañoo xam ne yow mbiri alquran ngay defoo affaire yu jinneeg naa nga ma ne ko leeru leen de mën naa affiché kaboy dawal indo loolu mën naa nekk parce que nit ñi des fois gis koo xam ne dafay am fit bu toll ni day taxaw naa la garab gi ma lay defal bu nanguwut nangam man kenn xamul ma ci caaxaan sëriñ si nañ bàyyi caaxaan nag fekk moom moo dàq caaxaan nit fekk moom ci boppam billaahi yàlla xam ne amul sa xam-xam bu wér dafa am ñu ma gis ñoo xam ne man xam naa leen démb ak barki démb am na ñoo xam ne sax liñ jot a xam man maa leen ko xamaloon ma gis leen tey ñuy jaay ay ndomboo ki ay kii di ci waat yoo xam ne ku ko takk nangam ak nangam te xam naa li ñuy wax dara du ci dëgg ñenn ñi di fen naan dégg nga sama bàyyi ma ko jàngal maa ngi ko jëlee ci nangam fekk dara amut ci donc lu mel noonu moo tax ñu ne lii xam nañ ko liñ xam
nañ ci dimbalante ñu bari dañoo foog ñun wàllu faydu bi rek lañ xam dëgg la faydu mooy suñ cër moom lañ jox suñ patience yëpp ci faydu lañ ko def waaye tamit affaire yu ñaan yàlla loolu mooy suñ métier bu ñu amee métier te araamut ndax bàyyi waxoon na ne surafaaw yi na ngeen uti liggéey ngeen di def commerce bu ngeen mënta def commerce na ngeen bind ñu leen di fay mooy def yëngatu ci wàllu ñaan su ngeen ko mënut na ngeen dem ngeen enu ji waaye bu leen laaj donc ñun tey lii ñuy liggéey ci wàllu faydu bii ñu nekk tey suñu métier mooy wàllu ñaan yàlla li ñuy def noonu ci wàllu ñaan yàlla loolu dafa dagan ci ñun ñu koy def duñ ci def dara loo xam ne neexul yàlla te xalaatuñ ko kon loolu na ko nit ñi xam suñu amee fi du toll ni di ko def ak fi jamono bi toll buñ ci amoon ak ndëngate wala ak jubadi duñ ko def numéro bii ñuy joxe depuis fukki at lu ko jege na ko daanaka moo nekk suñu numéro ñëpp moom lañ ñu xamee muy 513 30 02 heure bu ne ñu ngi koy joxe am na sëriñ yoo xam ne ñemu ñoo joxe seen numéro personnel numéro yi ñuy joxe ñeneen nag ñeneen ñoo ciy jaar li ñuy def tamit santuñ ko kenn listixaar yi ñuy def ñoo koy defal suñu bopp suñ ko defee ñun ñoo lay waxal suñu bopp sarax yi bu ci amee ñun ñoo koy def ñaan yi bu ci amee ñun ñoo koy def santuñ ko kenn lu dul nag mu nekk loo xam ne yaasin yu ñu war a jàng la 41 yaasin wala ñu war a jàng lu ëpp loola wala njàng mu bëri wala nangam loolu dañuy ut ñoo xam ne danañ ko def donc loolu ñu bàyyee ko xel kuñ ci wax sarax yi tamit na nga góorgóorlu ba def sarax yi gis nga sarax nit ku ko def yàlla mën na laa dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne asadaqa tutfi'ul balaa sarax dafay effacer musiba waroon a wàcc ci yow yàlla sàmm la ba du egsi ci yow kon nañ ko bàyyi xel beneen bi jullit lépp lu muy def war na ci def listixaar mu xam ko balaa ngay takk jabar xawal ndax déggoo am naam amul balaa ngay tukki def ci listixaar balaa ngay ut liggéey dafa listixaar barab bi ngay liggéey dafa listixaar xam sa mbiri bopp toujours na ngay xam fi nga taxawee donc loolu dana la dimbale bu baax a baax loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax fii nag léeg-léeg nga dégg nit ñi naan nit ñoo xam ne ñu toog fa naa waa lasraar kat yi nangam lasraar nii lasraar wallahi ñoo dàq sangu ñëpp ñoo dàq lasraar ñëpp kilifa diini yi kilifa kër goo fa dem da nga fa fekk ay mbind yu ñu sangoo da nga fa fekk ay xambu yu ñuy sangoo da nga fa fekk ay tur yàlla yu ñuy wérda bu leen kenn nax te bu leen nax seen bopp dee leen ñaanlu ci seen bopp yàlla boo gisee mu wàccee fas yekk fii ko mu laaw sama alim wàccee wala yusuf bi naa ci yenantu bi wàccee xulóos bi de falaq ak xulóos bi de naa ci yenantu su taxutoon nag bu liggéey xamutoon du ko wàccee ndax am na riwaay yi saxal ne yenantu dañ koo liggéeyoon donc loolu nañ ci bàyyi xel ñaareel bi yàlla su fekkee ne tey dafa wàccee way yaakaar ne dina kafaru la yasluqunaka bi absaarin bët dafa am cat dafa am nit bët mën naa yàq lu bari ci moom làmmeñ dafa am mën naa yàq lu bari ci ñoom donc kon alquran ci boppam maa faratnaa fi kitaab min shay'in bàyyiwul dara ci alquran kon na ngeen góorgóorlu ngeen bañ a bàyyi seen bopp dégg naa sëñ Fall daal wax ne ab waxambaane ñeent fukki at ba lu ko ëpp mu ne su dee ñu tekki ay gàllaajam mu xacc ci rondal kooku deew dafa xaru dégg naa daan na wax loolu am ponkal war naa am gàllaaj nag du lu ñu takk rek am na ñoo xam ne mënu ñoo takk waaye mën nañoo jàng nañ leen ko wax ñu jàng mbir boo mënta jàng da nga takk ndax li nga takk ak li ngay jàng ñooy am suñu la nee ayatu kursi yi bii na nga ko jàng juróom-ñaar fukki yoon ayatu kursi yi bu nekk boo commencé ba ci wala yow di nga baamu ko juróom-ñaar fukki yoon wala juróom-ñaar yoon nga baamu ko juróom-ñaar fukki yoon yow man la koo jàng nañ la ko bindal suñ la ko bindalee nga def ko sa kër mel na ni yaa ngi koy jàng soo ko sangoo mel na ni yaa ngi koy jàng soo ko takkee mel na ni yaa ngi koy jàng donc kon xam-xam yonent bi wax na ne amul benn jàngoro bu yàlla wàccee te wàcceewut maanaam feebar maanaam garab bu koy faj allimuhu man allimuhu wa jailuhu man jailuhu donc kon na ngeen di jóg ci seen bopp di bàyyi taxawaay ci seen bopp bu leen kenn nax bu leen kenn sonnal ñi mën a jàng ay musluwaay nañ koy def dëkk bi dafa yéeme te jamono bii may wax ak yéen nag ñi nga xam ne xam nañ wàllu xam-xamu lu jëm ci rab xam nañ ne rab yu bëri nañ ci jamono ñu bëree ngi sëy mënuñoo am doom sëy yu bëree ngi yàq rab a ko yàq ñu bëree ngi liggéey mënuñoo am liggéey ñu bari ñu ngi nekk ci di xeex a xuloo rayante jamante paaka dégg nga rayante bi dégg nga waxante lu ñaaw yàqante bi lu bari rab moo koy def loolu nit saytaan yi nga xam ne wàcc nañ ci réew mi bëri na bëri goo xam ne jégg na dayo Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan na wax ne gis naa ay jëmm yuy wàcc ci réew mi buñ sangul réew mi musiba dana am ci réew mi loolu ba mu koy wax bëri na tey accident yu bëri problème yu bëri maanaam saytaan yi nga xam ne ñooy wàcc ci réew mi la kon na ngeen fagaru moo gën faju ku mën a fagaru na nga fagaru ndax boo fagaru da nga faju donc kon loolu maa ngi ci bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax te yàlla dong nag moo tax ma koy wax du lu ma ci am du leneen moo tax ma ko yàlla dong moo tax ma koy wax affaire listixaar bi may defi tamit 5000 francs bi ma koy defee yow nga nekk Amérique nga nekk Espagne foo mënta nekk 5000 francs laa koy defee su ma neexoon mun naa ko defee 10 000 wala 15 000 su doon xaalis laa ci bëgg waaye du xaalis laa ci bëgg li ma bëgg mooy nit ñi njëriñ li ma leen mën a jëriñ te yàlla tax ma jëriñ leen ko te yàlla tax
donc am naa ci ay soppe am naa ci ay xarit yoo xam ne ñu ngi may jëriñ lu nekk te yàlla rek moo tax ñu koy def donc kon loolu sant naa ci yàlla bu baax a baax a baax Ibn Alkaymor yi foofu lay amale kàddu gi su ko defee ngeen tàggatoo ñu dem am na italien yaakaar naa mu ngi ci su fekkee mën nañ koy jël ñu jël ko xaw ma waajuju su ko defee ñu daal di tàggatoo bisimilah Ibn Alkaymor. waa kay jërëjëf sëriñ xam naa kon dañuy fexe defe naa kii moom mujjee yeeg borom kii bi talsam bi wala moom laaj na ba pare borom limo bi. laaj na ba pare dafa doon ci moom. ah. laaj naa ba pare laaj naa ba pare. ah d'accord waa kay. acca bisimilah kon tàggatoo leen. waa aywa Seydi Baram bisimilah. waaw sëriñ bi macha allah ñu ngi kontaan beneen yoon di la jaajëfal di jaajëfal ñi nga xam ne tamit aussi ñi ngi toogoon jël seen temps macha allah di déglu di taataan xam-xam ñaan yàlla rek di la yàlla gën la dëgëral may la wér te yokk sa leer ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ñu gisante waat ci jàmm mais mercredi incha allah rabbi mercredi incha allah jërëjëf Cheikh bi mercredi incha allah acca bisimilah borom dana jaadu bisimilah ñëwal tàggatoo. sëriñ bi ñu ngi lay ndokkelaat beneen yoon di la ziaraat bu baax. jërëjëf. di bëgg di kontaan di la ñaan yàlla yàggal la fi may. amiin wa iyaakum amiin. yokk maqaam bi yokk leer gi. yàlla may ñi dégg ak topp si barke daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane barke. amiin amiin ñu ngi nuyu ñoom Barham ñoom Ibn Alkaymor ak Barham borom zikari ne macha allah di ziare ñëpp di ndokkeel ñëpp di kontaan bu baax a baax a baax incha allah. jërëjëf. waa Baye borom numéro boobu waaw xàmmewu la de waaye nag su fekkoon da ngaa def demande it ma jël la de soo bëggoon ma jël la Baye moomu xaw ma ki def numéro Sénégal waa continuer. continuer. waaw jërëjëf kon yow tamit kontaan nañ bu baax ci sa tàggatoo bi donc bu ko defee acca ñi ci suuf Baye Thiam ñëwal nga tàggatoo. waaw da ngay jël numéro bi rek mooy ki def drapeau Sénégal bi wax ay waaye Baye xam naa xàmme woo ma jëlal sama numéro nga yónnee ma message numéro boobu ngay gis 513 30 02 WhatsApp la yónnee ma message incha allah dinañ xàmmale ko danañ waxtaan ma ak yow. acca bisimilah kuy tàggatoo na ñoom. Thiam bisimilah tàggatoo. macha allah sëriñ bi jotaay bi amatina solo saa su nekk rek soo toogee rek macha allah xam-xam bi mu ngi ball te saa su nekk rek yokkute mu ngi am képp kuy déglu live bi rek yaa ngi yokk ci zaahir ak ci baatin nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg am na ñoo xam ne bëgg nañoo dugg waaye ñu ngi déglu dugguñ waaye ñu ngi déglu. dëgg la waaw bu baax te ñooñu kenn ku ci nekk rek li la tax ngay déglu live bi yaa ngi koy jot waaw kon tamit sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yow de sa fan lool wéral say cër. jërëjëf. yàlla yokk la yokk say tëbb ci zaahir ak ci baatin ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim maa ngi ndokkeel Ibn Alkaymor ak Barham Niass mi waaw ak ñëpp yaa booy nag nee na ñëw mu may ma ñaareel xam naa suba moom maa koy fëgg moom Ndeye Cissé yaa booy Ndeye Cissé nee na ñëw may ma ñaareel nee na nga ñëw may la ñaareel kon de booy boo daw kon yaay booy de am na jànq ju yaru ta rafet da wax dëgg yàlla moom kay suba maa ngi ñaan maa ngi naan yàlla na suba gaaw a jot. jërëjëf Baye Thiam kontaan naa acca Ibn Alkaymor yi ñëwal nga tàggatoo bu ko defee waaw maa ngi jégalu dafa borom gént googu maa ngi gis mu ngi koy dugal rek nee na soble si daf ko jënd si boutique bi. waaw loolu la gént. dafa gént jënd soble ci boutique bi. ok waaw loolu nag wërsëg la wu muy jot mais wërsëg bi dafay am jafe-jafe tuuti maanaam day am kalkal su fekkee ne mën naa jënd soble mu saraxe ko loolu gën na ci moom juróom-ñaari kilo soble mu saraxe ko
bu ko defee dina WhatsApp boobu dina ci jot xaalis buy tag lay doon ci moom. Ibn Al Kaymara ci ñëwoon. waaw kay jërëjëf sëriñ bi ñu ngi am kontante bu baax di wax ni ñu ngi am kontante bu lool di la ñaanal yàlla ndax bari na ñoo xamante ne mën nañ ko waaye defuñu ko waaye nag nit am na loo xamante ne bu dajewul ci yow sañoo taxaw ci public bi di leen laaj ñu poser la question wala soit ngay joxe loo xamante ne wala ne amoo ko kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di la gërëm ñi sant mbooloom ñoo xamante ne ñu ngi ci kaw panel bi ak ñi nekk ci suuf déggu sant Barham borom na jaadu te am Zakir ak Taslam mi ne ci kaw moom it di leen ndokkeel bu baax di leen wax ñu ngi kontaan lool parce que connexion yombul te teewul yéen a ngi koy lijjanti fexe ba taxaw ci live bi fekkee lépp képp koo xamante ne njëriñ mu la fi indi rek yal na la yàlla dimbali ba nga jëriñu képp ku fi amoon soxla ñëw andi ko fi yal na yàlla fajal la ko yàlla yombal lépp di jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngi am kontaan bu baax sëriñ di wax ni képp koo xamante ne nag dëgg nga sa listixaar jarul aajowul ngay oote fexeel nga dugal xaalis bi boo ko dugalee nga capturé boo ko capturé nga yónnee ko bi par WhatsApp numéro bi am na Orange Money numéro bi am na Wave incha allahu rabbi bu ko defee mbooloom loo xamante ne bëgg nga koo leeral rek danañ la ko leeralal leen wax ni rendez-vous bi incha allahu rabbi mercredi la jëlal ñaar ñooñu dugg Ibn Al Kaymara yi jëlal Cheikh Alpha moomu ak kii moomu ñu jël leen rek waaw kon Alpha bismillah asalaamaaleykum. waaleykum salaam. rahmatullah. waaw man lii dama bëggoon si Alpha da ngay jege micro bi tuuti ñu dégg la. waaw jëlal numéro bi ñu ngi koy affiché noonu si écran bi 77 113 30 02 après nga yónnee vocal li saxaar bi junni la après incha allahu rabbi nga dégganteeg sëriñ bi. amul benn problème incha allah. waaw jërëjëf. ok kon yaakaar naa ne foofu la ñuy taxawlu Ibn Al Kaymara yi sant la bu baax di la gërëm di sant ñëpp comme niñ ko waxee rek incha allahu rabbi gis naa am na ñu yónnee seen kii bi waaw li saxaar bi moom jarul oote di sonn sax wala dara yow jëlal numéro bi 513 30 02 nga enregistré ko WhatsApp la boo jotee WhatsApp bi yónneel sa vocal nga ne man la diw sàngam suma yaay nangam la tudd man maay seetlu nga wax loolu soo paree nga dugal Orange Money wala Wave ci numéro bii même numéro bi 5000 francs la ak foo munta nekk soo ko dugalee nga capturé ko yónnee ko encore parce que dañuy bëgg a xam ni mu toppantee dèjà am na ñoo xam ne bu fekkee ne dañ laa jiitu il faut ñooñu njëkk laa def ba pare loolu moo tax nag donc boo mën nga dugal sa xaalis te waxoon ne dugal nga xaalis bi mun nañ laa fàtte wala ñu foog ne kon yow da ngaa waxoon rek mais yónnee woo li nga war a def donc te consultation bi mënuñ la ko defal tant que dugg ne da ngaa yónnee 5000 francs yooyu. bu loolu weesoo itam ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun wax dëgg yàlla ameel naa leen njukkal gu mag a mag a mag ndax ndimbal ngeen ci man ci jàllale message yi nga xam ne maa ngi koy jàllale ndimbal yooyu nag ngeen nekk ci man. am naa dëgg-dëgg sant leen bu baax may wax tamit ñëpp nañ abonné ci compte bi nga xam ne mooy Baye Point bi ñu abonné ci incha allahu rabbi di ko waxoon naa leen tamit ne suma doom Fatima wax na ma ne bàyyi ma naa mu ne ma bàyyil ma tontul la dégg nga nu mu tuddati tuubaay dégg nga ci laaj yooyu mu laaj yaakaar naa tontu na ko te yaakaar naa dinañ ko dugal ci TikTok bi pour yéen ñëpp ngeen seetaan ko incha allahu rabbi xam-xam moom xam-xam rek la. te itam la bàyyi waxoon rek suma jigéen ñi góor lañ bu fekkee ne maanaam egg nañ fi góor ñiy egg te itam loolu moom la ñuy yaraatee loolu yoonu bàyyi boobu moom lañ topp sant naa baax Sidi Barham Niass Mauritanie wala yàlla xam na ne maa ngi lay ñaanal guddi ak bëccëg de wax amin ndax sa fidélité ci ànd gi nga xam ne ànd googu ñun ba live bi bu gëjee am benn fan ñaari fan sax dañuy nemmeeku xool ci luñ nekk lay sant bu baax di la ñaanal yàlla foofu nga nekk ca Mauritanie yaa xam li nga yëngu yàlla na la ci yàlla ubbi may la ci ndam lu kawe sa njortu ci barke Cheikh Ibrahima Niass yàlla na yàlla barkeel sa njaboot yàlla barkeel sa taxawaay barkeel sa dund ci barke Baye Niass may la fan wu gudd wu ànd ak wér te it yàlla bul bokk ci ñuy yàqu ak ñuy yàqule yàlla buñ weeru ci àdduna buñ weeru àllaaxira yàlla nañu yàlla suturaal ci saayir ak ci baatin musal ñu ci pexeem noonu ci barke Baye Niass Ibn Al Kaymara yow it maa lay ñaanal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla ubbi la
bépp cër bu yàllay may sëriñ si yàlla na la ci yàlla may cër bu lëw bu la doy ci barke yonent bi barke Cheikh Tidiane barke Baye Niass radiyallahu anhu yàlla may la njaboot gu barke utal la soxna yu baax yu juboo te jub te ànd ak yow ci wërsëg yàlla may la taalibe yu bari yu dëggu te jub te doon ay taalibe Baye yàlla musal la ci saytaane gàtt fan ak bakkan ak pexem noonu barke Baye Niass yaa rabbi yow tamit Baye Thiam maa ngi lay ñaanal yàlla dëgëral baat bi ci sikar ba nga dem bay egg ci avion yi di dem di tuddi yàlla fu nekk di woy Ibou Diouf lépp loo tudd ci yàlla na dugg ci xol yi neex ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga suma doom Cheikh Abdoulaye Kouta maa ngi lay ñaanal yow tamit yàlla may la tiraangay adduna tiraangay àllaaxira yàlla jàppale la bu baax def la kilifa te itam képp ku lay xaar yàlla na xaddi yàlla na nga mucc say noonu ni asamaan muccee ci mattu xaj yàlla na nga ko ci muccee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu nag maa ngi sant Cheikh Samasi bu baax Samasi si dégg nga Sama si nit ku baax yow tamit gis nañ ni nga sonnee ci live bi yaa ngi dimbale jaam ñu bari na kuy jot numéro bi mu ngi ciy oote tey di ñu koy defal listixaar wala muy oote ñu koy defal ñaan yow yaa tax muy jot numéro bi parce que fu la nit gis rek yaa ngi bind numéro bi ba live bi jeex te sa connexion kenn jëndalul la ko te tamit nit ñi sax lu ñu xamul maag yow mos ñoo tegante bët waaye da ngay nekk nit ku baax rek liggéeyal bàyyi intéressé la nga di ko def maa ngi lay sant bu baax sama lébu bi sama doomu bopp sama xaritu bopp Zeyda Mariam sama soppe maa ngi bëgg bu baax di kontaan ci yow gis naa sa taxawaay rafetlu naa ko te rafetal naa la ko maa ngi lay ñaanal ci barke Baye Niass Baye dafa la li nga bëgg ci sa xol yàlla bul mer mukk ci sa àdduna waaye yàlla bul yàqu ci sa àdduna yàlla bul ànd ak ku yàqu yal na la yàlla jàppal boppam téel la boppam def la dëgg taalibe Baye Niass incha allah rabbi maa la koy ñaanal Zeyda Mariam sama lébu bi maa ngi ñaanal tamit Zeyda Ndeye Cissé bu baax Zeyda Ndeye Cissé amuñ sa fay gis nañ ni ngay taxawoo ci live bi ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi yëpp ma man leen a tudd bari nañ waaye bu ma tuddee ñooñu rek tuddaale naa ñëpp parce que live bi am na ci ñoo xam ne bu live bi commencé rek dañuy nekk ci début bi ba fin bi ñu ngi seetaan ñu ngi partagé donc sant nañ leen gërëm nañ leen maa ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñëpp yal na yàlla defal leen jàmm ku fi indi aajo yal na yàlla faj aajo bi ku fi indi soxla yal na yàlla faj soxla bi ku fi indi feebar yal na yàlla faj feebar bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu sama jarbaat yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew dégg nga ak suma rakk yi suma mbokki taalibe yi xarit yi ak soppi yi ne bitim réew nekk Amérique nekk feneen nga xam ne dañuy participer ci live bi participer boo xam ne jéggi na dayo am na ci ñu bari du ñu yéeg mais ñu ngi ci suuf di déglu ñu ngi koy partagé maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñi nekk Suède ñi nekk Italie ñi nekk France képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk boobu di liggéey ñi fa dem yees jaar ci micro xaw ma ni ñu koy tuddee bi yal na leen yàlla may liggéey ñi ut kayit yal na yàlla jàppandal leen seeni kayit ñi ut alal yàlla may leen alal te tàggatal leen ko ci barke Baye Niass kontaan naa baax ci yéen kon ñu tàggatoo ak yéen ba mercredi incha allah 23h ñu dellusiwaat maa ngi sant Minka TV bu baax moom mi nga xam ne dafay jëlaat live bi di ko partagé waat ci YouTube am nit ñi di ko seetaan incha allah rabbi sant nañ gërëm nañ bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yéen ñëpp ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yàlla defal leen